léegi Hafs ibn Ghiyaas dafa wuuteeg am mbooloo. la hawla wala quwwata illa billah. dégg nga léegi. naan ma ay i'tibaar ak ay mutaabaat yooyu ay maanaam ay kii la rek ay baat yooyu dóor la nii mais baat yooyu wutul fii dara. boo nee ma xadis bi dafa am ay mutaabaat lafz bi dafa am mutaabaat lafz boobu da nga koy indil mutaabaat yoo xam ne si ni yu dëgër la ci lafz boobu buy wax ci lafz yooyu mais doo ne ma al ajuri boo demee fekk nga fa nangam kii te waxoo ma lafz ya nekk ci ajuri waxoo ma ko waxoo ma lafz ya nekk feneen da nga may ñëw rek ni ma ajuri boo demee nangam da nga may wax lafz ba fa nekk nan la mel te loolu da nga koy génne de maanaam da ngay taal sa caméra nga ne lafz ajuri bi mi ngi nii la maanaam day leer quoi ñu xool ndax Hafs dafa tafarrud wala am na ku ko mutaabaal aywa bismillah. d'accord léegi wallahi alazim ci sa question bi ci laa jëm si te moom lay leeral lenn rek moo ma déranger lenn rek moo ma soof mooy ngeen dagg ma dagg Bachir ñëw di nangam di leeral sa laaj bi laaj nga ko ay plusieurs fois ma dégg ko war cee ñëw Bachir dagg bay bu leen ma dagg ngir jëm suñu borom léegi damay continuer nag leeral naa premier point bi ndax ñetti point nga fi wax njëkk ngaa leeral naa premier point bi nga xam ne sunu noon moo leen ko jooy leeral naa ci ne loolu na ma ko waxee noonu nekk ci aslu bi ñaareel bi mooy yow da ngaa wax ni dégg naa laaj bi nag yow da ngaa wax ni Hafs ibn Ghiyaas maanaam moom moo ci nekk te koom dafa daif maanaam sanad bi dafa amul ko daif loolu ni wucc premièrement léegi nag li lay tontu nga leeral li nga ma laaj dina moom lay tontu nii damay bañ nga dagg boo gisee may préciser yu bëri mooy damay bañ nga dagg Hafs ibn Ghiyaas borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne fiqa la maanaam damay leeral yow fi ngay waxee daafu gi fi mu féetam ñu xool ba xam li ngi tudd li'tibaar am na ci place wala bu ci place boo demee ci az-Zahabi bi mu ko tarjumal ci 2163 day wax ne wasaqahu Ibn Ma'in wal Ijli Ibn Ma'in ñëpp dëppoo nañ ci Ibn Ma'in ak al Ijli ñëpp dëppoo nañ ci ne kooku fiqa la léegi nag Yaqub ibn Shayba bi mu koy tarjumal dafa ne siqatun sabt siqa la ku ñu jël ci xadiisam la maanaam fi mu ne borom xam-xam yi seen wax ci Hafs ibn Ghiyaas dafa am taarud ñi ëpp ci borom xam dañ koo tawsiq ñenn ñi daal di koy jarx te jarx bi ñu koy jarx maanaam jarx bi ci benn mbir la mooy dañoo wax ne ci mujjam baada ginnaaw bi nga xamee ne dem na ba dem na ba jëm mag ak mokkalam daa mu daal di ñaaw léegi képp koo xam ne da ngaa bind ci li nga xam ne da koo bindal fa huwa saalih loolu la Abu Zur'a wax léegi nag li tax ma ne la yow da ngaa ñàkk xam ilmul xadis moo tax ma nangam du force ne daa war a am xadis boo xam ne day am ko mutaabaa Hafs ibn Ghiyaas an A'mash loolu wurtu am lii may wax nii maanaam ay fee la ci ilmul xadis yoo xam ne daa aju ci xadis bi ngir ñu xam ne xadis bi dafa wér bëri na ci xadis yu nekk ci Buxaari yoo xam ne xadis bi moo leen gën a wér faw ngeen d'accord ni faw ngeen d'accord lii ay mabaaxit la yu aju ci mbir mi léegi bu dee ci ash-shari'a lil Ajurri dama doon wax ne la mutaabaa am na ci waaye xilaaf bi fi mu nekk mooy ci lafz bi ndax foofu dañoo mutaabaa Hafs ibn Ghiyaas jëmmi tabaqa bi li dox ci diggante Hafs ibn Ghiyaas ak A'mash ñoom lañ mutaabaa ci beneen yoon waaye nag dafa ñëw ci lafz bi yanzilu léegi nag mu des beneen pàcc mooy ci mawdi'ul i'tibaar li ñu tuddee ash-shaahid xadis bi comme mbir na te day nettali même lafz bi nga xam ne ñeneen ñi moom lañ nettali même lafz bi lay nettali ñi ne ak daafu da cay nekk daafu gi ci nekk nag daafu muxtamal la maanaam ak doyadi gu nangam la ba pare nag daafu gi dafa wuuteeg ñi ko jarxe dañoo wuuteeg ñi ëpp ci ñi ko tawsiq te maanaam jarxe gi du jarxe mufassar bu boobaa yuqaddamu al-jarhu ala at-ta'dil lii nga ne amul qaa'ida ak nangam lii qawaa'id xadis yi boo ko xamul ci Hafs ibn Ghiyaas nan ngay xam ba xam xadis wér na wérul lii moo am ci lii moo mën la ko leer nga damaa génn ci Hafs ibn Ghiyaas mutaabaa wuñ ko bi nafsi lafz donte mutaabaa nañ dañ ko mutaabaa tamma moog sëriñam ndax al-Ajurri jiit na xadis yoo xam nangam ak nangam yoo xam ne ci sëriñu A'mash mutaabaa qaasir lay doon ci sëriñu A'mash lay déparé jëm kaw mais ci ash-shari'atu li Ajurri mutaabaa amu fi loolu leeral naa la ko waaye dama ne lii firndeel ne xadis bi wér na mooy xadis bi dafa am shaahid dafa yéeg ila martabati al-hasan li ghayrihi lu tax dafa am daafu muhtamal bu ci nekk te daafu xadis bi di joxe maanaa xadis bi ak lafz bi léegi xadis bi ci jëmam day dugg ci buntub ash-shawaahid bu duggee ci buntub ash-shawaahid nag dañuy wax ne yajuuzu fi shawaahidi maa laa yajuuzu fi al-usul mooy comme xadis bi ci shawaahid yi la bokk te shawaahid yi mooy al ahadith al xasana mooy xadis bi nga xam dañ koy layoo day dugg ci buntub al-ihtijaaj li ñuy layoo te xadis bi xadis bu rafet la bu boobaa nag la koy waral mooy daafu ga ci nekk daafu ga day nekk daafu muhtamal mooy borom xam-xam yëpp maanaam al-Hafiz ibn Hajar buy leeral terme yi nga xam ne moom la ñuy tawsiqe day wax ne bi ci gën a kawe mooy
bi ci gën a kawe ginnaaw saxaaba mooy ñu ne siqatun sabt buñ ne raawe bi siqatun sabt daa boole nekk siqa nekk sabt buñ ko boolee kooku moom mooy ki gën a wér te Yaqub ibn Shayba ci Mizanul I'tidal bi mu koy tarjuma dafa wax ni kii nga xam ne mooy Hafs ibn Ghiyaas mi ngay wax yow siqatun sabt maanaam tawsiq yi gën a kawe lañ ko tawsiq bu lii amee nag ñi nga xam ne dañ koo jam waaw ok waaleykum salaam ma rek teel man damaa tëddoon nii sax maa ngi ci 0h05 nii waaye daa am lu ndaw Nasir xaaral benn 30 secondes jawaabul falsafa ngay def Nasir lu mu la laaj pour nga indi shawahidi fan la nekk nga taf ko wala yooyu ak ñu ko mu taaba ak yooyu noonu jawaabul falsafi ngay def saraxatan mooy da ngay wër kii bàyyi ko moom ba léegi indi mu taaba yi bàyyi ko rek tontu woo loolu man dama tëddoon nii maa ngi ci 0h5 waaye jawaabul falsafi ngay def jawaabul falsafi ngay def saraxatan waaw d'accord léegi man jawaab falsafi lay def mënoo woon xaar ba ma àggal booy commenter nga da koy bind man pourquoi nga dagg ma loolu moom xaw a jaaxal quoi même ma àggale rek maanaam dama bëgg leer man damay wàccaat léegi dama tëdd man bëgguma nekk ci kaw di cee place waaye jawaabul falsafi bi ngay def mooy métti sama bopp moo tax te ñu xam ne ñun ñëpp jàng nañ waaye xam nañ koo xam ne war na tontu loo xam ne am na réponse bi directement nu mu siy demee ak koo xam ne amul réponse bi day topp di wër si benn comme xar bu ñu yeew rek muy wër si daaj bi jawaabul falsafi ngay def ñu jàng nekk si suuf xam nañ lu may wax saraxatan d'accord loolu Basir jox leen place bi ñeneen ma nekk si suuf déglu loolu moo métti sama bopp moo tax ma demandé maa ngi ci 0h6 minutes nii d'accord loolu la léegi nag Assane maanaam ku mutaabaa Hafs ibn Ghiyaas jële ci Amash nettali maanaam nafsul lafz amut loolu mooy leeral bi léegi nag li ma doon leeral nii ngeen yaakaar dama génn kat dama doon leeral waaye nag taxu ko wér li tax mu wér nag laay leeral ni li tax mu wér mooy xadis bi min al usul min al shawahid dañ cay jéggale loo xam daxfu muhtamal te daxfu muhtamal bi li ñu wax ci Hafs ibn Ghiyaas loolu daxfu muhtamal mooy dañoo wax ne ginnaaw bi mu demee ba nekk mag ci la mokkal gi tàmbalee ñaaw loolu la ñuy wax waaye daxfu gi dax beneen bi mooy ñi ko jam ñëpp jam giñ ko jam kenn du jarx mufassar maanaam jarx gi kenn tafsiru ko te qaacida bi Zahabi da lay wax ne rek ci qaacida fi ilmi da lay wax ne la ab raawi buñ ko jamee daal di koy tawfiq waxuma la sax tawfiq bi sax bu fekkee jamee sax mu ëpp jam ga bu li fekk nekkul mufassar boobaa ña ko taadil seen wax la ñuy jiital te ñu ko jëm ñëpp kenn jëmu ko jarx mufassar amut kenn Daawud ibn Rushayd mi wax da koo jëm Hafs ibn Ghiyaas kasiirul ghalat la wax ana lu koy tafsir amut kaana asiran fi lxadis jiddan lu koy tafsir amut maanaam lii tafsir jarxi daa existe wut kon bu boobaa rek dañ naan Hafs ibn Ghiyaas kon siqatun tamaman 100% siqa la man dama laa leeral maanaam ictibaar dafa am ñaari xaaj ci buntu mutaabaa gisuma ko man waaye ci buntu shahid am na ñaareel bi xadis bi nafsihi dafa wér li tax mooy daafu muhtamal la day dugg ci buntu shawahid bu duggul ci shawahid tamit mën naa nekk asl mën na nekk cosaan ci buntu bi comme ni bay nekkee cosaan boobaa lu ciy dugg mooy amul kenn kuñ ci jam te kañ ca jam kooko jam gañ ko jam du jarx mufassar te jarx mufassar bu amut ña ko tawsiq te biir tawsiq ko tawsiq ñu ne siqatun sabt mooy siqa la boo xam ne siqa yi gën a kawe li gën a kawe lañ ko ne kooku siqa la xadis bi day daal di wér lii laa wax ni da nga koo xamoo woon ne nii la demee ci xadis bi ba tax nga daa koy tadif da nga koo xamutoo loolu benn la léegi loolu leer na tontu bi leer na kon bu fekkee ne jarx bi du jarx mufassar te ñu ko tawsiq moom lañu jiital xadis bi amul lu koy tadif ba suñu jëy tey ji te maa ngi la ci xaaraan luñ ci ñëw bu dee ci buntu mutaabaa nag man gisuma ko mutaabaa bi am na ci waaye du nafsu lafz mutaabaa bi am na ci Hafs mutaabaa bi am na ci sëriñam waaye du nafsu lafz maanaam lafz Abi Hurayra la indi mais dama ne la xadis bi wér na bi maanaam boo ko jëlee moom dong mën naa nekk aslu ci buntu bi comme ni bay nekkee aslu boo ko jëlee moom dong mën na nekk shahid dafa wér ci ñaari anam min haythul asl wa min haythul shahid léegi lii luy problème bi argumenté naa li tax mu daal di wér mooy daafu muhtamal la waaw léegi pareegu ma ñëw na damay ñëw ci troisième point bi. xaadim nag. waaw da ngaa wax troisième point yi nii fi ne nii su may yow boo paree. waxuma troisième point wax dëgg yàlla man kay lii rek laa wax. déet wax nga ci borom xam-xam yi li ma wax ci ijmaa la nga ca wax ba tudd si Abdul Qadir Jilani loolu da ngay gën a tontu Assane niqaash booy niqaash ak nit li mu wax lépp da nga ci ñëw. munoo wax nangam ak nangam lii li ngeen ma ca dagg moo tax ma yàgg ci. léegi parce que est-ce que duñ ko def temps comme ça affaire yi gën a tënk parce que ñun après dañoo am leneen lu ñu war a def. mën na wax 15 minutes boobu kiiwaatee mu ne dañ koo dagg defal leen ma temps. defal ko 5 lii moom xanaa 5 minutes li nga bëgg a wax ni xanaa 5 minutes doy na ci.
dama leen ko 5 minutes. man na koo bañ a mat sax 5 minutes mën naa bañ a mat 5 minutes. waaw kay. li ma bëgg daal mooy dafa ma 5 minutes li ma bëgg daal mooy ñun ñaar ñi naqaas kenn ku ci nekk bànqaas bi ngay naqaas na nga ci ñëw man loolu laa bëgg damaa bëgg kenn ku ci nekk li ngay naqaas na nga ci ñëw na nga ko leeral loolu rek mooy sama kii kon xadis bi lu koy jëm amut. beneen bi dama wax ne borom xam-xam yi ahlu sunna dañoo dëppoo ci ne suñu borom bi tabaaraka wa taala jëmmi suñu borom bi azza wa jalla wàcc ci jëmam loolu borom xam-xam dañuy jëm daa jomb ci àq suñu borom bi azza wa jalla da caa jomb loolu nag ngir ma argumenté ko nga ne ñi may indi bokkuñ ci ahlu sunna wala boo xëy na nga ne ay ash'ari lay indi déedéet bu fekkee ash'ari lay indi xanaa kon ñi ëpp seen ay ash'ari lañ borom xam-xam yii laa la indi bi ci njëkk mooy al imam Ibn Hazm ci téeréem bi tudd al muhalla bil athar sharh al mujalla page 52 wax na fa nee na suñu borom bi azza wa jalla wàcc jëmam daa jomb ci moom bu ñaareel bi téeréem bi tudd ad-durra ci page 233 nee na suñu borom bi azza wa jalla wàcc jëmam daa jomb ci moom bu beneen bi ci des mooy al imam abi amr ad-dani ci téeréem bi tudd i'tiqad ahli sunna ci page 135 nee na suñu borom wàcc daa jomb ci moom ku ñeenteel gi mooy ibnu jawzi ci téeréem bi tudd daqu shubah tasbih ci 193 nee na suñu borom wàcc daa jomb ci moom ku ñeenteel gi mooy ibnu battal ci téeréem bi tudd sharh sahih bukhari ci 137 nee na suñu borom wàcc ci foofu boobu fàtt naa gisu bi après naa ko xoolal ku nekk keneen ki ci des mooy al imaamul xataabi al imaamul bayhaqi ci asma wa sifaat ci page 1133 nee na suñu borom wàcc ci jëmmam nii comme ni nga ko xamee loolu daa jom suñu borom azza wa jalla ka ci des mooy qaadi iyaad ci al juz al-thalith ci al ikmal ci page 109 nee na suñu borom wàcc ci jëmmam ji comme ni nga ko fas déplacé loolu daa jom ci ak suñu borom azza wa jalla dàq na ko comme ni nga ko dégg ka ci des mooy al-Hafiz Ibn Hajar da koo wax directement da koo wax indirectement taxal wax yi ba daal koy dëgëral wax ne li Ibn Fawrak wax ne xadis bi yunzilu la loolu dëgër na ko ci Fathul Baari bi tahqiq Ibn Baas ci 1607 ka ca des mooy Ibn Arabi ca Aadatul Ahwadi loolu wax nga ko Aadatul Ahwadi mais Ibn Hajar da koo toxal ci Al-Fath ci 1607 ne suñu borom azza wa jalla wàcc ci jëmam loolu dañ ko war a taawil kenn waru ko dégg ci kaw comme ni ngeen ko jàppee ka ca des mooy Al-Baaji ci Al-Muntaqa ci volume 2 page 431 suñu borom azza wa jalla wàcc ci jëmam kon ni ngeen ko gis ne loolu des ko ka ca des mooy Al-Baydaawi Haafiz Ibn Hajar toxal na waxam ci Fathul Baari ci 1600 page 1608 ci tahqiq Ibn Baas nee na suñu borom ñi wàcc jëmam daa jomb ci ak suñu xadis bi dañ ko war a taawil ka ca des mooy ad-Daaraqutni al imaamu ad-Daaraqutni imaamu ahli al-hadiis waxam Ibn Hajar da koo toxal ci Fathul Baari ci 7685 ci tahqiq Ibn Baas moom it c'est la même chose ci li ahlu sunna wax la wax ka ca des mooy al imaamu Nawawi ci bi muy sharh yaani Sahih Muslim ci 516 ka ca dege mooy Ibn Mulaqin ci at-Tawdih li sharh Jaami' Sahih ci page 5095 ci bi mu leeral ka ca dege mooy al-Imam al-Qurtubi ci al-Mufhim bi Sahih Muslim volume 2 page 386 ka ca dege mooy al-Imam al-Qastalani ci Irshadu Sari ci 1507 ka ca dege mooy al-Imam al-Ayni Badruddin Ayni ci bi mu Sahih Bukhari ci Umdatul Qari ci 3114 ka ca dege mooy al-Ansari ci volume 3 page 214 borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne suñu borom ka ca dege mooy Ibn Abdul Barr tudd ma ko donte dama teewlu kii bi waaye mi ngi ci al-Zika bu ko laaj ñu ne ko moom it wax na ko ne ñu koy wax aw kuréel la ñuy est-ce que sunna te wax jooju waxi caaxaan la suñu borom azza wa jalla du jëmmam ji may wàcc xadis bi dañ ko war a taawil ñenn ñi gis dañ ko taawil dañ koy delloo ci xadis lafz Hafs ibn Ghiyaas bi nga xam ne dinaa wér na léegi lii moo nekkoon point yi nga cité noonu lañ ko war a jàppe Xaadim barakallahu fi aywa loolu yaakaaroon naa sama question la dama ni Xaadim damaa soxla nas bi nga xam ne mooy firndeel ahlu sunna wal jamaa dañoo dëppoo ci jëmm yàlla ji di wàcc loolu laa soxla war ñu taala sa caméra ijmaa gi lañ la laaj quoi loolu moom ilmi sa war koo mat ijmaa ku ko toxal ijmaa gi yi ngay tudd sànq yi wax dama ne la yaa ne sànq ahlu sunna dañoo dëppoo jëmm yàlla du wàcc war ma loolu taala sa caméra incha allah kan moo toxal ijmaa bi dama ne nga wan ñu ahlu sunna dëppoo wene jëmm yàlla du wàcc loolu kese question d'accord xaaral ma wan leen ne yow nekkoo man texe li ngay laaj mooy nekkuñu dara yow waxal rek i war ñu ko rek non xaar li ngay laaj mooy ma indil la kan moo toxal nas bi wax ne dañoo dëppoo kan moo toxal wala ma wan la lu tekk ne dañoo dëppoo Xaadim nas bi wala lu koy tekk Xaadim yow yaa ne ahlu sunna dañoo dëppoo ni jëmm tontal ci ñaar yi loo bëgg ma wax la ko tontal ci ñaar yi boo ci bëgg kii toxal nas bi nasu ijmaa bi kii ko toxal nga soxla wala luy tekk ne ijmaa bi am na ñaar yi ban nga ci soxla loolu laa wax war ñu nas buy firnde ne ahlu sunna wal jamaa dañoo dëppoo ni jëmm yàlla du wàcc nas bi amul lu koy wane day wàcc jëm yàlla da nga ne sànq ahlu sunna dañoo dëppoo ni jëmmi yàlla du wàcc waaw léegi wan ñu nas buy wax loolu incha allah
d'accord léegi bu dee nas boo xam ne borom xam-xam daa yaxal ne dañ cee dëppoo maanaam yaxal nas bi yaxal dëppoo xaadim damay tontu waay damay tontu dama bëgg nga bas dox dox man xoola xaadim xam naa li nga bëgg yow waaw da ngay déglu damay déglu monta bi sax xaadim Njaay dama bëgg nga déglu ma dama ne la yaa ngi may dégg doo fa jine jàppale wan ma nas bi fi ahlu sunna wal jamaa dañoo dëpp ni jëmmi yàlla du wàcc waxuma la waxuma retour bi laa soxla wan ñu nas dama ne la borom xam-xam yi kenn ci ñoom yaxalut ne lii ñun dañ cey dëppoo waaye lii wan dañ cey dëppoo laa indi lu dul ñoo xam ne dañoo xaadim sànq yaa fi wax kenn forcé la yaa ne dama laa indil xadis Abi Hurayra mu ngi ci Sahih Bukhari wallahi bu mën a jaar tontu bi nu lay ñëwaatee rek bu dee nas xaara pour la première fois ma gis xadis bu nekk Sahih Bukhari ak Muslim beneen xadis boo xam ne dafa am ay wax ñu ciy werante déglu ma nga ne xadis bi moo firi lee ñu ne la fee yàlla day wàcc nga ne déet loolu sunna dañoo dëppoo ni jëmmi yàlla du wàcc léegi yàlla mooy wàcc léegi yàlla ndax dafa am lu koy différence am luy wàcc moom ak lu dul wàcc léegi indi ñu nas bi fi ne al sunna dañoo dëppoo ni jëmmi yàlla du wàcc nas bi toxal ijma bi comme ni Ibn Hazm di toxalee nas al ijma nas rotu ci li ci rot mooy lu koy wane xalaas Nasir di ñëw léegi d'accord léegi xam naa man bi mooy sama kii sax sama dernier parce que damaa war a jàpp di léegi li ci njëkk mooy maanaam da ngay di gis ne xaadim li mu waxoon sànq soppi na ko ndax bi mu njëkkee ñëw xaadim dafa ñëw daal ne xadis bi am na ay mutaabaat ak ay shawahid loolu la njëkk a wax ma ne ko mutaabaat yooyu indi ko maanaam indi li nga tuddee yow mutaabaa indi ko ndax xadis bu fekkee dañ ko àttee ci chaz maanaam buñ ne xadis bi chaz la loolu moo am ci xadis bi maanaam tafarrud gi mu def nii loolu chaz la ñëpp ñëw wax leneen yow nga ñëw wax loo xam ni yow rek yaa ko wax loolu mooy chaz léegi chaz boobu pour ñu mën ni lii kat suzuz gi dañ ko fii dindi mooy faww ñu indi kenn koo xam ni dafa wax comme moom li mu wax. bëggee ñëw leen. maanaam bu fekkee kooku dafa jëlee ci kim jëlee loolu mooy tudd mutaabaa bu fekkee nag kooku jëleewul ci kim jëlee ñu tuddee ko lii moom shahid la léegi benn xaadim amu ko ci maanaam xaadim amul ci ñaar yi benn léegi nag day ñëw di def ay jeu de mots xamoo mutaabaat xamoo nangam génneewu la ci maanaam da nga indi dalil mu tegu waaye nag xadis mënuñu koo àtte ci saaz na xadis bii saaz la parce que kii kese moo nettali lii. nga bëgg a indi yoo xamante ni dafa wax contraire lii nga ne yooya nga xamante ni dañoo wax contraire bi ñoom ñooy doon shahid ci bii wala ñooy doon mutaabaa loolu mënut a nekk maanaam mutaabaa wala shahid day wax li kii wax maanaam dañuy bokk ñoom ñaar li ñu wax ñu ne ah kon kat kii kat am na ku ko mutaabaal fële waaye munoo indi ku indi contraire maanaam xaadim yim la du bëggoon indil yëpp ñooñ ci boppam dañuy wax ni yàllaay wàcc maanaam ñooñu ñëpp dañuy wax ni yàlla kii kese moo ñëw daan ni yàlla day digal aji woote mu woote léegi ñi wax ni yàlla waa ci xaadim dafa bëgg a jël yooyu daal di koy mutaabaale kii nga xam si ni dafa wax noo xam si ni dañoo wuuteeg lii loolu xaadim amul fenn ci ilmul xadis loolu mënoo koo dugal ci bopp kenn loolu amul fenn kon xadis bi amul shahid loolu leer na maanaam amul shahid amul it mutaabaa kon da cee tafarrud am na yeneen riwaay yu ñëw mais yooyu wérul lu wérul moom mënul mutaabaal kenn balaa ngaa mutaabaal da ngay wér kon loolu munta nekk xaadim xam na ni lii munta nekk moo tax day wër naan la waaw kii dugal na ko fi kii génnee na ko fii te du la wax lu leer léegi kon liñ la laajoon tontuwoo ko kon mooy xadis bi dafay des di nekk tafarrud lii benn la beneen bi mooy xaadim daal ne waaw lii mën nañ koo dugal ci buntu furon parce que nangam li ñuy nangu ci shawahid yi duñ ko nangu ci usul yi xaadim loolu dëgg la mais loolu fan lay amee day fekk loolu wér maanaam loolu wér duñ ko àtte ci chaz moom mënut a wér ci daay fi la bokk lii benn la beneen bi mooy xadis bi dañ koo mënees na koo àtte war sax ci munkar bu ñu sukkandikoo ci Zahabi ci al-Muxiza dafa wax ni Hafs ibn Ghiyaas mi bu tafarrudee mbooloo ci borom xam-xam yi nettali nañ la wax nañ ni Hafs ibn Ghiyaas bu fekkee dafa tafarrud xadis boobu dañ koy àtte munkar te loolu moo am lafz bi moom da cee tafarrud moom kese moom moo wax lii rawatina ci kim jëlee muy abu ishaq yaa ngi tudd Amas du problème bi parce que Amas fi mu doon nekkee problème bi mooy anaana gi ci nekk
ana googu du problème parce que mën nañoo amaat feneen foo xam ne si ni Amash maanaam day tasrix bi sama kon foofu Amash dootul doonati problème Amash gis naa ko mais Amash du problème bi mais Hafs ibn Ghiyaas mii jëlee ci Abu Ishaq mële moom mooy problème bi Abu Ishaq mi am ñeneen ñu jëlee ci moom maanaam jëlee ci moom ñoom dañoo nettali ni yàllaay wàcc maanaam ñeneen ñi jëlee waat ci moom ñëpp ñu bu bëri dañoo wax di seen riwaay la ca nekk mooy yàlla mooy wàcc léegi moom kese moo ñëw daal ni yàlla dafay digal aji woote mu daal di woote kon riwaayaam bii moom la ñuy jël daal di koy sànni waaye duñ ne nag riwaay yu bëri yële dafa ñëw di dëgëral benn riwaaye bii nga xam ne moom charge la loolu mënut a nekk xaali lii benn la beneen bi mooy ñu laaj la ne la waaw ijmaa gi nga wax ni ahlu sunnati wal jamaa dañoo ijmaa ci ne yàlla du wàcc indi ko nga ñu indil ay waxi borom xam-xam naa ñu Ibn Hajar nee na nangam Daaraqutni nee na nangam diw Amr ibn Daani nee na nangam ijmaa lañ la laaj waxuñu la ku am ay gis-gisam di ko wax mais ijmaa lañ la laaj léegi ñun dañ laa mën a indil ijmaa maanaam man dama laa mën a ijmaa boo demee ca Jaami'u Tirmizi wax na ni salafu saalih li nga xam ne moom la ñu ijmaa ci xadis yu mel nii yanzilullahu yu ni mel yooyu yëpp dañuy wax ne daal amirruha kama jaat loolu moom ijmaa la amirruha kama jaat nii mu mel bàyyi leen ko nii yàlla dana day wàcc loolu ijmaa la boo xamee si nii Malik wax na ko Awzaa'i keneen ak keneen ba ci al imam Ahmad ci boppam nettali nañ ko ci moom maanaam nettali nañ ko ci salafu saalih ñoom ñëpp ñu dëppoo ci ni nusuusu sifaat dañ koy bàyyi nii mu dikkee loolu ijmaa la loolu ijmaa la ñu indiwaat la yeneen i ijmaa yoo xam ne si nii comme bi nga xam ne si nii As-Saabuni mii ijmaa la doon toxal sànq wax naa la ni la imaam Abul Hasan al Ash'ari moom tamit ca téeréem boobee moom tamit ay ijmaa la doon toxal moom tamit toxal na ko kazaalika sax boo ñëwee ba ci borom risaala Ibn Abi Zaydin al Xayrawaani ci risaala ak ci beneen téeréem bi sax moom ci boppam toxal na ni ahlu sunnati wal jamaa dëppoo nañ ci ne borom bi tabaaraka wa taala day wàcc maanaam ñi ko toxal ci ijmaa kenn xamul nu ñu toll te yow indiwoo ijmaa yow ay wax yi gis-gisinu borom xam-xam nga indi te ñi ngay tudd ñu bëri ay achaira ñu bëri ay achaira lañ seeni gis-gis la ñuy wax ñoom bokkut ak Ibn Abi Zayd fan la wax loolu Ibn Abi Zayd fan la wax ne suñu borom day wàcc jëmmam ji Ibn Abi Zayd fan la ko wax Ibn Abi Zayd wax na ko ci risaala nee na su boobaa day wàcc jëmmam léegi ayco nañ dem ci risaala maa ngi ci beneen téeréem ba la ko wax non risaala la fa wax yàlla da mi ngi ci kaw loolu la wax foofu. ci ban téere la ko wax. ci beneen aljaamiya damaa fàtte nu mu tuddati. déet waa àggale ba pare. waaw jaami'u sunan noonu la tudd waaw jaami'u sunan naam jaami'u sunan. amul problème léegi loolu ñu bu soobee yàlla baax na loolu jaami'u sunan la tudd. àggale léegi àggale. léegi maanaam loolu laa doon leeral quoi maanaam léegi ñun wax nañ la ni diw sàngam wax na nàngam maanaam toxal na ijmaa ku mel ne Tirmizi wax nañ la ne la Abul Hasan al Ash'ari moom tamit toxal na ko keneen Saabuni toxal na ko léegi loolu lañ bëggoon maanaam ni ñu toxalee ijmaa loolu lañ bëggoon nga toxalee ijmaa mais waxuñu la nga wax ñu ay borom xam-xam yi seen wuuteeg seen gis-gis waxuñu la loolu kon riwaaye bële moom pour mu mën a firi bii faaw moom day wér ba pare parce que lu wérul mënul dëgëral dara kon riwaaye bi tafarrud moo ci am Zahabi nee na loolu munkar la chaz bi moom feeñ na moom maanaam chaz gi ci nekk moom feeñ na leer na nañ mooy kii dafa tafarrud ci riwaaye bii kon li ñu bëggoon mooy nga indil ñu beneen lafz bu wér boo xamee si nii da koy mutaabaal wala mu shaahid ko barakallahu fiikum. tayib léegi man xam naa ni moom nee na bii lay mujjee ñëw premièrement la ci njëkk ñetti point yi képp lañ doon niqaas yóbbu ma gën a jëru nga ma yóbbu xanaa su ma soxla lu ma war taf li ma maanaam premier point bi da ngaa waxoon ne man damaa indi saqaaf mi nga xam ne seen noonu la xam nga man dama bëgg su may niqaas ak nit li ma ñëw rek maanaam li ma wax lépp da nga ciy ñëw maanaam li ma wax lépp da nga ciy ñëw te du ma ci bàyyi dara. léegi nag premièrement tomb boobu ñëwoo ci xëy na kon xam nga ni kon xëy na benn boo ci ñëwul damay xam ni kon mujj nga convaincre xam nga ni kon noonu la demee nga daal cee noppi wala kon nga daal ciy ñëw boo ñëwee wax ci lu wér wala nga wax ci lu ñàkk a wér. kon léegi ban nga bëgg ma ñëw ci ban nga bëgg ma ñëw xaaral comme wax nga par
comme wax nga pa damay may ma àggale wax nga pa may ma àggale it xam naa lu ma la wax tey point bu njëkk bi moo nekkoon saqaaf xaarim da leen di indil saqaaf te saqaaf sunu noonu la nañu indil aslu bi ma indi aslu bi yëfee demee noonu ñu gis na kon noonu ba la wax noonu la demee loolu kon yaakaar naa ñëwoo ci xëy na da nga cee bëggoon tabax loolu ban problème la waaye loolu rek la bëggoon wax mais loolu du problème garaawut beneen bi mooy wéru ko xadis bi li nga atta ci suuf dama lay wax ne la yow xam nga li may wax xam naa li may wax yàgg naa laa conseillé ci suñu groupe ba nan la maanaam yaa ngi wax ni da ngaa jàng buntu bii ci asma wa sifaat waaye ilmul xadis da caa bokk faaw nga xam ko fi ni dugal nga munkar loo xam ne munkar la te xamoo ni sax munkar ci jëmmam maanaam jëmmi munkar jëmmi zahabi loolu mu tuddee munkar ci jëmmam loolu yaani laysa muttafaqan alayhi maanaam munkar ni ko alxaafid ibn xajar taarifee ci téere bi tudd nuzhatu nazar fi nuxbati fi sharxi nuxbati alfikar mooy muxaalafati daif li thiqa borom xam bi dañuy wax ne yeneen taarif yi ci joxaat yëpp farun an hada tasawur maanaam farun an hada taarif te muxaalafatu daif li thiqa daa amul fii kon faaw nga tasil waxi alimam Dahabi ji bala nga ko atte ci waxi Xafs ibn Qiyaas maanaam ilmul xadis dafa am solo nga xam ko bala ngaa atte ci nangam bala nga atte ci xadis bi daa shaad dafa nangam yow du caagi faaw nga am xam ilmul xadis bul gis ne kii ñëw na wax nangam ak nangam ab xadis dana ñëw wax lee beneen xadis wax lee di jàppee ko li ñu tuddee ziyaadatu siqa mën nañ ko jàppee ziyaadatu siqa loolu mën naa dugg ci biir ziyaadatu siqa te xam nga ne ziyaadatu siqa inda al jumhur maqbul ñu ëpp ci borom xam dañ koy nangu maanaam toujours fi muy amee mooy kii ñëw wax lii kii ñëw wax lu wuuteeg moom te ñaari wax yi suñu borom mooy wàcc suñu borom mooy ak malaaka loolu ak daa amul tanaqut maanaam aljamu dafa maanaam yi maanaam lii may wax nii maanaam ni mu xam-xamee te maanaam te leer ci ku xam yow bala ngaa def at tarjix da ngaa war def aljamu ba pare loolu qaida usuliya la qaida usuliya mooy aljamu muqaddamun ala tarjix bala ngaa tarjix bala ngaa ne bii ma wér bee wér da ngay jamu te bu ñu jamu nag ci biir jamu dañuy nangu li ñu tuddee ziyaadatu siqa boo xamul lii ci ilmul xadis xamoo qawaid usul lii wala jëfal nusuus yi nan ngay mën a atte ci xadis daa wér faaw nga d'accord léegi waxuma lii ngir ne sama adversaire nga du loo jàng man mi la xam-xam na xamante nañ daan naa ko conseil ci groupe almahajjatul bayda demal xam-xam bu alasma wa sifaat baax na lool mën nga xam buntu bi xam merekaan su baax su jën mën nga cee gi jute mais na xam nga ko mais xam-xamu xadis mustalahul xadis ni ñuy qawaidul xadis da nga koo jàngut jàngoo ko na nga ko war a jàngi qawaidul usul da nga koo jàngut na nga ko war a jàngi boo ko jàngut nag loolu moo tax nga def njuumte li fii bala ngaa tarjiix ne bee moo wér bee mooy charge da ngay jamcu pare xanaa te bu ñuy jamcu daa bokk ci suwarul jamci mooy bu fekkee mën naa bokk ci ziyaadatu thiqa wala bu fekkee ne bee daa ñëw ngir fii bii te tanaqud amu ci lii tanaqud di te borom xam-xam yi ñooy wax du tanaqud loolu du samay wax alxaafid ibn xajar alayhi rahmatu rabbil alamin ci téere bi tudd Fathul Baari ci 1608 daf lay wax ne la waqad xaka Abu Bakr ibn Fawrak maa ngi ko tiim nii 1608 anna ba'd al-mashaayix dabatahu bi dammi awwalihi ala hadd al-maf'ul maanaam wax ne xadis bi yunzilu la mu ne lii mu wax nag wa yuqawwihi ma rawahu an-Nasaa'i min tariq al-Agharr an Abi Hurayra radiyallahu anhu wa Abi Sa'id bokk na ci li koy dëgëral mooy li Nasaa'i nettali mooy xadis bi ma indi léegi inna Allaha yumhilu hatta yamdiya shatr thumma munadi al-muda fi istijaab lahu mu ne al-xadis ak xadis Usmaan ibn Abi al-Aas as-Saqafi bi nga xam ne at-Tabarani nee na wér na ñaari xadis dañoo bokk mu ne ñaari xadis yi ci jëmmam mooy dëgëral kon maanaa yunzilu mooy suñu borom day wàcce waaye du jëm wàcc kon da nga gis ne même borom xam-xam yi aljamu lañ njëkk a jiital ci ala tarjih waaye yow nga ñëw daan nag bii ma arrangé ba gis naa ne wu arrangé wu ma nga jàppe ko ak wuute te borom xam-xam yi ku demee ne Xaafid ibn Xajar ak yeneen borom xam-xam yi tamit kenn jàpp kenn jàppiwu ko noonu moo tax man lay faaw nga xam loolu beneen bi mooy ab xadis dama ne la man gisuma ko mutaabaa Xafs ibn Xiyaas ci lafz bi waaye Xafs ibn Xiyaas lafzam bi dafa wér ba pare nag aslu la ci buntu bi comme ni xadis bay nekkee aslu la ci buntu bi comme ni xadis bay nekkee aslu xadis bi bu koy gën a wér xam nga ci la koy gën a wér mooy ittifaaqu shaykhayni li ko shaykhayni génne lool ci loolu la koy gën a wér képp waaye du ci aslu sixatul xadis kon xadis bi daa nekk ko daif aslan moom saxal gi nga saxal ne xadis bi daif loolu daa nekk ko daif ni nga attee ci sudus daa kenn waru ko attee ci sudus kon ngir mu nekk munkar faaw mu nekk muxaalafatu siqati li daif te yow yaa d'accord ci ne Xafs ibn Xiyaas siqa la te loolu boo ko d'accord tax loolu moo am
ndax borom xoxo bi tawsiq bi gën a kawe lañ ko jox mooy siqatun sabtun te dañ ne borom bu ñuy tawsiq comme ko waxee léegi buñ jëfandikoo ñaari terme ci ab raawi yoo xam ne day teg asiqa loolu moom mooy tekki ne kooku moom jéggi na xantara jéggi na point bi kooku daa wéere ba yàq siqatun sabtun problème bi mooy daa dem ba jëm mag ak mokkal gi xaw a naa xaw a jëm mag loolu lañ wax maanaam ci ñenn ñi wax loolu te loolu sax nañ ko layal maanaam baada mastaqsa bi Abu Zur'a baada mastaqsa képp la wax ñeneen ñi wax ne liñ dem ne kasiirul xalat te kasiirul xalat amul lu ko justifié maanaam amul leen lu koy justifié te ab jarxe li ma la wax léegi ab jarxe fu mu amee te kenn justifié wu ko ñetti adil li ñuy jël seen wax loolu mooy alqaidatu muttafaq alayha inda ahli alhadith lii yëpp boo ko xamul ci na ngay atti kon lii laa bëggoon na leeral te ne yow da nga xamut bu ma dagg da nga xamut qawaid yi bal maa jàll ci beneen point kon loolu mooy li leer xadis bi mënta nekk munkar ci taarifu muxaalafatu daif li siqa ne xasnu xiyaar daa nekk daif mënta nekk xaar kii xay balaa xay ma tuuti xadis bi mënta nekk shaad dama lay ñaan boo ma mayee ma posé la question boo ma mayee rek wala boo ma couché question rek kenn day dugg te loolu laay bañ quoi damay may nga maa dama ko bëgg a leeral rek ci ne ñàkk xam xadis ak usul moom ko waral lii benn ba ci des mooy xadis bi ba tey jii dama laa refi doo indi lu koy tadif amut Xafs ibn Xiyaas da cee tafarrud kon mu daal di nekk munkar mooy tafarrudu man laa yuxtamal tafarruduhu xam nga Xafs ibn Xiyaas daa bokk ci rijaalu muslim waaw d'accord de waaw tafarrudu man laa yuxtamal tafarruduhu de mënees na koo nangu waaye lan mooy justifié loolu maanaam jarxe gi ci jëmmam maanaam jarxe ko min xaytu tafarrud lan moo koy justifié lan moo koy tafsir amut lu koy tafsir ba keroog saa di taxaw ak ba amul kenn koy def lu ko mën a tafsir amut maadaama amul lu ko mën a tafsir loola xadis maanaam moom li baroon wax ci moom mooy kon bu amee kon lenn nga da nga naan xadis bu wér moo wuuteeg xadis bu wér ca la nga jàpp wuute man ma tontu ne la wuute amut da nga koy jamcu te jamcu googu borom xam nu la ñuy def am na xajar yoon woowu la soobu ibnu xajar ci jëmmam mi nga xam ne moo ñu gën a xam xadis daa gis na jamcu la ñuy def kenn du tarjiix xadis bi ak xadis bi kenn du tarjiix dañuy jamcu al jamcu qaida usuliyya la ñàkk xam qaida wala ñàkk ko tatbiix bu fekkoon ne xam nga ko loolu moo loolu nga tarjiix kon bu ñuy jamcu dañuy jamcu ci ñaari xam dafa am tanaqud lii la bëggoon na leeral ci ne lii mooy mbir mi loolu leer na kon xadis bi wér na ba ca des mooy ci biir amalul yawmi wal layla da nga ci gis xadis boo xam ne Abi Hurayra ci jëmmam nga xadis bi dañoo mutaabaa Abi Hurayra maanaam xadis bi Xafs ibn Xiyaas dañ koo mutaabaa maanaam Xafs ibn Xiyaas mutaabaa wuñ ko ci Amash loolu laa wax ne gisuma ko man waaye jëmmi xadis bi dafa am mutaabaa jëmmi Amash Abi Ishaq al Aghar maanaam Abi Hurayra ci jëmmam dañ mutaabaa da cee am foofu lan la wax suñ borom bi tabaraka wa taala bu dee ci beneen lafz xam naa après naa ko jukki suñ bo qaa'ilun la wax foofu jëfandikoo munaadi ma jenn aji wax mooy wax xëy na foofu mën nga ma i'tiraad ci ne nangam ci ne jenn aji wax mën naa nekk jëmmi suñu borom bi tabaraka wa taala léegi beneen point bi mooy point bu mujj bi mi nga wax léegi nee nga da ngaa toxal ijmaa buy tekki ne xadis bi amut dama laa difi kay maanaam ijmaa ñaar lay mën a am dañ koy toxal bi nas wala ñu toxal ko bil istiqraa xam nga sànq Bachir ñu koy laaj maanaam gis nga xam-xam dafa am nuñ ko war a maanaam ijmaa du caagi ne da ngay toxal nasul ijmaa bala ñu koo toxal bi nas balaa kenn di ko tansiis dafa war a am istiqraa ba pare loolu Ibn Rushd mi ngi koy leeral ci faslul maqaal léegi man ijmaa bi ma toxal te boo xam dañ cee dëppoo lu dul ñenn ci ñi nga xam ne dañoo feddi géew te bokk ci biir ahlu sunna ñeneen ñi moom dañoo feddi géew dañoo bokkul ci ahlu sunna waxuma ñooñu maanaam ahlu sunna moo tax may wax ijmaa bi ci jëmmam gisuma ko tansiis waaye dañ ko xamee bi istiqraa man ma istiqraa waxi borom xam-xam yi gis ne ñi ëpp ci ñoom wala sax damaa war wax ittifaaq ñi ëpp ci ñoom dañoo dëppoo ci ne yun mooy ñi ma tudd léegi ci borom xam-xam yi ma tudd léegi ñoom ñi ëpp ci ñoom dañoo dëppoo ci ne suñu borom bi azza wa jalla wàcc jëm daa jom ci moom ñenn ñi dañ koy waxee ci anamuk tawil xadis bi daa koy jamcu jamcu diggante xadis ak xadis bi jël bee mu firi xadis bi comme ni xaafis ibn Hajar def ñenn ñi ñëw wax ni wàccu suñu borom carrément day wàcc Ibn Abdul Barri loolu daa jomb wax ne ñu koy wax ci jëmmam seen wax jooju dañ koo tënum moo tax al-Istizkaar day wax ne wa hada qawlun mahjurun fi qawlun mahjur suñu borom azza wa jalla day wàcc ci jëmmam loolu ci jëmmam qawlun mahjur du wax joo xam ne kenn faal la kon ijmaa bi man dama koo saxal bi istiqraa bu fekkoon ne faaw ñu tan si kama ijmaa bi kon ibnu Hazm bi mu taalifee maratib ijmaa masaa'il yam toxal ne ijmaa da cee am laaj leen ko dalil fan la ko jëlee Ibn al-Munzir
téere bi tudd al ijmaa masail yam tan si seen ijmaa da ci am fan la ko jëlee kon al ijmaa tathbutu bil istiqra man ci istiqra borom xam daa saxal ne ijmaa dafa am borom xam yi wata yëpp dañoo dëppoo ci ne suñu borom wàcc jëmam daa jomb ci moom mubtadi ay képp ñoo koy wax waxuma nag wàcc nit daa ne suñu borom day wàcc loolu kon d'accord na ñëpp doon ne suñu borom day wàcc waaye jëmmam ji moom mu wàcc ba ci asamaan te loolu sax pas-pasu kéefar la far maanaam képp ko fas ne suñu borom jëm ji day wàcc pas-pasu kéefar la maanaam pas moom du yéefar bi jëmmi loolu pas-pasu kéefar la ndax loolu laazimul madhab bi madhab ci ñu koy wax te loolu mooy li gën a dëgg bu fekkee al xulul mooy suñu borom azza wa jalla wàcc am mbindeefam loolu mooy pas-pasu xulul parce que ku ne xam ne ne kéefar al muqanna'iyya moom lañ gisoon bu ngeen gëmee ni suñu borom jëmm ji wàcc ci asamaan si lan moo leen différencier ak al xululiyya lan moo leen différencier xalaaj mi ngeen di wax lan moo leen différencier ak as-sam'aniyya mi nga xam dañoo gëmoon ni suñu borom leen rek mooy différence mooy ñoom dañoo gëm ni suñu borom day wàcc ci seen jëmm yéen ngeen gëm ni suñu borom day wàcc ci am mbindeefam te ñaar ñëpp yéen benn la ñaar ñëpp yéen bokk gëm ni suñu borom day wàcc ci am mbindeefam te pas-pasu kéefar la boo xam ba pas-pasu kéefar bi yéen doon bañ a fas yéen nag da ngeen a daanu ci piège bi da ngeen a ñëw nekk al xululiyya bil luzumiyya te yëgoo leen ko da ngeen istilzam loo xam ne la muy tekki da ngeen iltizam loo xam ne la muy tekki mooy ngeen gëm ne force di ngeen gëm ne suñu borom day wàcc mbindeefam te loolu pas-pasu xulul la pas-pas bon la lii la ahlu sunna doon daw moo tax ñu dëppoo ci ne kon loolu mënta am bu dee Abul Hasan Ash'ari mi nga wax kooku bay boo nga bañ cee dugg Abul Hasan Ash'ari mi ngi lay wax ne la suñu borom bi tabaaraka wa taala yëngatu ak déplacé jóge bëri dem benn bi la daa jomb ci moom loolu daa jomb ci ak suma kon bu waxee ne la suñu borom day wàcc loolu man mi sax dama suñu borom day wàcc waaye jëmum ji day wàcc Abul Hasan Ash'ari jëmum nee na suñu borom déplacé bu jóge fee dem fee loolu daa jomb ci moom moo tax Ahmad ibn Hanbal ñi nettale ci Ibn Kathir ñu nettale ne Ahmad daan tawi ma ji ndax lan li daf'il harakati wan naqla loolu mooy problème bi kon bu ngeen gëmee ni suñu borom jëmmam ji màcc asamaan moo tax yéen di ngeen ci tanaaqud di sa dëppoo luñ ci moo tax Ibn Usaymin naan la suñu borom taala da ngeen ci tanaaqud ndax biñ leen laajee ban question la suñu borom di wàccee yéen ñenn ci yéen daan suñu borom day wàcc ndax arab day vide wala du vide Xaadim doo jox ñeneen ñi li ma wax dañ lay laaj benn question amoo ci tontu ngay ñëw di wax leneen wax ju bëri est-ce que kon li ma doon wax lii lépp li ma jox lépp amul loo ciy gaaral ma jox ñeneen amaana keneen non am naa lu ma ciy gaaral kay am naa lu bëri lu ma ci war a gaaral mais ñeneen ñi ci suuf dañoo bëgg a participer moo tax rek mais am naa yu bëri yu ma ci war a am naa ci ay intéradaat yu bëri amul benn problème li ma bëgg a wax naa ko par daaneel naa ku nekk mën naa jël benn problème waaye yow feneen nga duggaat non bu fekkee da nga gis ne dama def al xuruj an mawdu rek la ma def al xuruj léegi li ma ci bëggoon taaliqaat rek jox Habiba la man moom xam naa damay ñëw wàcc léegi sax jox Habiba la yow boo taaliqee nag faaw ma jël de ndax man yow ñëwee ni bu la neexee après nga taaliq après moom damay wàcc dem moom parce que yow ma la xaaree fii boo moytuwul li ma war a def du ma ko def léegi li ma ci bëgg a taaliqaat mooy xaadim dëgg-dëgg wax dëgg yàlla tey moom indiwoo fi lay wu dëgër maanaam da nga fee gàddu sab xadis ne xadis bii mooy firi bii xadis boobu wérut maanaam xadis ba nga wax ni mooy firi bii chaz la chaz ñëpp xam nañ ko maanaam mooy koo xam ne si nii dafa ñëw wuuteeg ñoo xam ne moom dëgg la moom seqa la mën na nekk seqa mais dafa wuuteeg ay seqaat yu bari loolu la Hafs ibn Ghiyaas def léegi Hafs ibn Ghiyaas mii sax maanaam seqa la dëgg la de seqa la de mais xifdam am na tuuti problème kon kooku kenn du ko dëppaleeg ñoo xam ne si nii maanaam kenn du ko jëndeeg ñoo xam ne si nii seenu xifd dafa dëgër maanaam kenn tuumaalu leen ni ñoom ci seen mujjug dund jaxasoo nañu wala dara kon kooku bu ñëwee wuuteeg mbooloo mi loola day nekk charge li jarul jàng gu gudd gu xóot ak yooyu noonu maanaam yi ngay wax noonu nekk ci sama jëmb ji nga ma jàngoo lii ak jàngoo lii loolu da nga koy mottalikoo maanaam da nga koy feccilee say wax nii rek mais du dara maanaam kon charge bi moom daal dinay sax mooy Xaadim mënoo indi ku mutaabaal kii Hafs ibn Ghiyaas indiwoo ku ko mutaabaa loolu moom mujj ngaa wax ni sax loolu amoo ko yow kon foofu la wax ji jeexul. Assane ma laaj la question léegi après mën nañu def question Assane ma laaj la atte gi nga atte ci xadis bi shaad la daal di jëm ci jam'u te daal di jëm ci tarjiix te jiitaloo al jam'u daal di atte ci shaad ba. loolu waaw non maa ngi ñëw ci loolu maa ngi ñëw ci jamono bi maanaam jamono. loolu kan moo la jiitu ci borom xam kan. non déglu rek non waxuma ay kan moo ma ci jiitu yow yaa ngi bëgg a daw fi mu ne nii
déglu amul ma problème léegi te ab laaj la rek ma ab laaj la rek damay laaj dama la laaj bi pour wane ne yow maanaam fi ne ni li ngay wax ne da nga ko mën a justifier léegi laaj bi mooy atte gi nga atte ci xadis bi ak shuzuz. non bul ma laaj bàyyil ma wax rek bàyyil ma wax rek bul ma laaj bàyyi ma wax rek yow. man ba ma laajee li tax ma atte ci xadis bi mu mën a firi xadis bee ci maa li ma tax ma jamoo ko ma wax la ki ma jiitu léegi yow li nga wax ne kan moo la jiitu wala yaa ko njëkk créé waxuma albani nii nag ahlu xadis nag moo tax ñu borom xam xadis waxuma ay albani. non déglu rek yow déglu rek. d'accord bismillah maa ngi déglu. maanaam xadis bi jamoo mënu cee nekk xam nga lu tax jamoo mënu cee nekk maanaam taarud gi dafa fës maanaam dafa wuute parce que xadis yu wér yële day wax ni suñu borom tabaaraka wa taala day wax ni man yad'uuni maanaam ku may ñaan man yàlla ma nangul la fa astajiba la ma nangul la man yàlla loolu nag am malaaka mënu koo wax maanaam malaaka du ñëw di wax naan di wax naan ku may ñaan ma nangul la loolu mënta nekk ku may jéggalu ma jéggal la ab malaaka mënu ko wax loolu nag bu ñu waxee ni loola ñëw ci xadis yu wér yi ni loola ab malaaka moo koy wax loolu dañuy xam ne taarul la goo xam ne si ni bu fës la parce que malaaka mënta wax loolu maanaam malaaka mënta wax loolu. d'accord léegi Assane laaj bi mooy. non bul ma laaj yow boo jaaxle rek da ngay commencé di laaj ay question na Xaadim nag sànq ba de yaa ngi wax laajuma la dara man benn dama lay laaj benn laaj bàyyi la. voilà bul ma laaj man damay laaj benn laaj bàyyi la loolu mooy lan Assane yow question réponse moom day gën a leeral. léegi d'accord non daa am ci la war a ñëwaat Alxaafis Ibn Hajar ay waxam kiiwut léegi yunzilu gi ci laa bëgg a ñëw maanaam wax ji nga wax ne dapt nañ ko ci yunzilu loolu ci ban téere lañ koy fekk maanaam loola ci ban téere la ñuy fekk ni dapt nañ ko ci yunzilu wax ji waxuma wax ji de waxuma jëmmi wax ji non déglu waxuma jëmmi wax ji Ibn Fawrak nee na dapt nañ ko waxuma loolu de maanaam kan ci ulamaawul xadis Tirmizi Buxaari Xaakim kan moo génnee lafzu yunzilu kan moo ko ci génnee ñoom. waaw léegi loolu mooy laaj bi léegi man maa njëkk a laaj. loolu rek mooy laaj bi nag jarul dugal de. loolu nag léegi dama bëgg ñu conclure jox gaa yi ñu wax jox awee balla dama bëgg ñu conclure maanaam yow dama laaj ab question tontu woo ma ngeen naal laaj man nag maa la garantir man dinaa tontu moo xam damay tontu saxaal wala ma tontu dàq mais damay saxaal man dinaa tontu léegi man damaa laaj ba pare nga ne ma Xaadim bul ma laaj léegi Xaadim kaay ma laaj loolu mooy lan léegi da ngay tontu pare nag sama doom tontal léegi jiital gi nga jiital ak tarjiix ak atte gi nga atte ak shuduuz ànd ak ni sax yow da nga maanaam ak shaaz ak munkar sax daa mënta nekk maanaam xadis mënta nekk shaaz ba pare nekk munkar loolu mënta nekk maanaam fi ne yow sa ñàkk xam Assane wallaay li may wax nii nag waxuma ko ngir dara man xam nga ne man duma xam maanaam li ngay wax nii moo ci amul dara maanaam yi ngay wax nii yow laaj li ngay laaj non maanaam man damaa jàng ilmul xadis ba xam ko mu bokk ci li may spécialisé non jàngoo ay parce que boo jàngoon ilmul xadis xaadim dara nga xamul ci ilmul xadis ndax boo jàngoon ilmul xadis doo fekk xadis boo xam ne shaaz la nga ne ya koy mutaabaal mooy yoo xam si ne day wax lu wuuteeg moom xaadim loolu moom jàngoo kii maanaam yow ci boppam yaa bëgg ay réeréelu maa jàng nangam maa xam nangam maa kii mais li ngay wax du xam-xam li ngay wax moom du xam-xam bàyyi ma dégg addi xaybal la ngir yàlla dimbali ma rek question réponse la dañuy conclure jox la question réponse dañuy conclure jox leen Assane laaj nga ma yaa ma laaj sa laaj bi dégg naa ko dinaa la ci tontu boo xam damay saxal wala damay dàq waaye dinaa ci tontu Assane yaa wax ne xadis bi munkar la shaad la munkar ak shaad nan lay dajee nan lay mën a dajee ci benn xadis ala taarifayn al-mashhurayn maanaam munkar ak shaad nan lay dajee ci benn xadis lu mën a nekk. voilà léegi shaad gi bi ma ko waxee dama ko firndeel ni ma ko firndeelee mooy Hafs ibn Ghiyaas dafa wuute ak mbooloo moo xam ne si ni ñoom itamit ay siqa lañ foofu laa ko tënk. munkar gi bi ma ko waxee dama ne Zahabi moo wax loolu Zahabi moo ne Hafs ibn Ghiyaas bu fekkee dafa tafarrud mbooloo ci borom xam-xam yi wax nañ ne xadis boobu dañ koy attee ci munkar parce que ñoom dañoo jàpp ni maanaam ñi wax loolu dañoo jàpp ne Hafs ibn Ghiyaas daif la ñoom loolu lañ jàpp maanaam ñi wax loolu ñoom loolu lañ jàpp ñoom d'accord foofu laa teg charge gi ma wax ak munkar gi ma wax d'accord léegi di lu ma tontu la
dama lay xamal ne la shaaz ak munkar munta daje ci benn xadis ala taarifayn al mu'tamadayn al mashhurayn inda al mutaaxirin loolu munta nekk maanaam xadis bi benn da nga naan munkar la ala taarif al mashhur mooy muxaalafatu ad daif li thiqa bu loolu nag mën ngaa wax ne tafarud ma laxta tafaruduhu loolu lépp day dugg ci muxaalafatu daif li thiqa wala mu nekk muxaalafatu thiqa li thiqaat mais munta nekk muxaalafatu thiqa li thiqaat nekk muxaalafatu daif li thiqaat te même jëmm ji moo nekk loolu munta nekk dama la bëgg a xam ne yow li ngay wax da nga koo xamul ilmul xadis li ma la ci wax man lu ma xam da nga bu ma dag ngir yàlla bu ma dag xaara bu ma dag ngir yàlla boo nee da nga ni shaad la ngir na daa wuuteeg nangam ba pare wëlbu ko daan ne moom ci jëmmam dafa amoon daafu goo xam ne bu tafarudi an jamaati bi su ko nangu kon foofa bu fekkee da ngaa jël bu njëkk bi saas mënu faa am bu xasee ba xasan xiyaas bu xasee ba am benn daafu donte daafu muxtamal gi rek munkar képp lay mën a doon mënta nekkati shaaz ndax shaaz moom ala taarif al mu'tamad yii lay doon muxaalafatu siqa li siqaat muxaalafatu siqati li jamaati siqaat muxaalafatu maqbul lii mooy taarifu shaaz wala muxaalafatu siqati lil quran li sarix al quran waaye lii mooy at taarif al mu'tamad inda mutaaxirin mënta nekk shaaz mënta nekk munkar loolu laa bëggoon a xam ne sa ñàkk xam ba jaxase ñaar yoo xam ne mënuñoo ànd ci benn pot loolu moo tax nga tadif xadis bi te amoo ahliya ba moo tadif xadis bi loola laaj beneen question ameel naa la ab laaj nag beneen question mooy Assane yaa ma laaj fan la Ibn Fawra wax nangam léegi dama lay tontu. non laajuma la fi Ibn Fawra wax nangam de laajuma la fi Ibn Fawra wax nangam de. loo ma laaj dama laa laaj maanaam Ibn Fawra li mu wax li mu wax man d'accord ma ci kii wut dëgërul mais dama la laaj Ibn Fawra li mu wax dama laa laaj kan moo ko génnee ci borom xam-xam yi maanaam ndax Tirmizi moo génnee lafzu yunzilu wala Xaakim moo ko génnee wala Buxaari moo ko génnee wala Muslim kan moo ci génnee lafzu yunzil lii laa la laaj laajuma la Ibn Fawra wax na ko de. dégg naa laaj bi wax na ko am na ñeneen ñu ko wér maanaam am na ñeneen ñu ko wér léegi jëlal tontu bi mooy man ci nusxa yi ma yor man ak yow ci sunu jamono ci lafz yi ñu yor gisuñ ci yunzilu waaye nag Ibn Fawra moom ca jamonoom nga xam ne moom daanaka moo gën a jege Al-Imam Buxaari quatrième siècle jàpp 5 Ibn Fawra moom nee na yenn ci sëriñ yi dañ koo maase yunzilu ci nusax yañu yenn nusax yi donte bu dee ci kii maanaam waqad xaka Abubakar léegi nag ñun yi ñu yor nii moom gisuma ci yunzilu non kon kay comme que gisul ko léegi loo gisul noo koy àtte. déedéet man àtte wax àtte ak yow sax Ibn Fawra nan nga ma koy indilee Xaadim xam nga yow tur yi ngay wax xëy na ñu ci suuf duñ ko xam gars yi duñ ko xam yow nan ngay indee Ibn Fawra di ab ashari yi bu mag nga indi ko ne Ibn Fawra yow waxam moom nga may attaqué man loolu mën naa nekk day mel ne ma indi wax Ibn Taymiyya ne la Ibn Taymiyya non pas Ibn Fawra laay attaqué dama ne la xaafid ibn Hajar laa wax jamcu gim jamc ci na xadis bi dama la laaj Ibn Fawra dama ko indi léegi li ma wax leer na xam nga dama ne la léegi xawaamu sunna al asbahani weddi na loolu nee na maanaam ñoo loolu sax da koo radd maanaam dafa radd loolu dafa wax ni ñi nga xam ne dañuy wax yunzilu ñoon ci boppam wax leen wax ju xaw a garaaw sax d'accord léegi loolu mooy wuute gi kon léegi li fi des léegi Xaadim kon li ñu mën a sukkandiku mooy yanzilu gi nga xam ne yow moom nga gis man moom laa gis mais bële nga xam ne si ni kee da koo wax këlee weddi ko kenn gisul boobu loolu kenn mënu cee sukkandiku Xaadim moo tax man sukkandiku ma ci waxi Ibn Fawra dama ne la li ma sukkandiku mooy Ibn Hajar nee na ak lu mën a xew rek maanaa yunzilu mooy maanaa buy tekki wàccu suñu borom day wàcce am na xadis bu koy dëgëral mu jàpp ne xadis boobu dafa jam'u Ibn Hajar dafa jam'u loolu laa wax Ibn Fawra dama ko indi loon nii rek ngir mu nekk ab tamhiid ci waxi Ibn Hajar ji mais man xam naa ni loolu am na ñu ko weddi léegi tontu bi mooy nusxa yi ñu yor man ak yow muy Buxaari Muslim Tirmidi suñu nusxa yi ñu yor gisuma ci yunzilu kon peut-être ni suñu nusxa yi ñu yor moo wirut amaan daa wirut ndax suñu nusxa yi ñu yor amaan daa wirut wala kon bu wéree maa yi ay ixtimaal la lii du kii lu nekkul ay iftiraat ixtimaal dama ne la nusxa yi ñu yor amaan daa wirut aywa barakallah bi man damaa war a jàpp nii léegi dese naa beneen question dese naa beneen question non baax na jërëjëf man damaa bëgg poser benn question sëñ Xaadim su ma ci tontee ci lu gàtt rek fi xududi daqiqa ma def benn taaliq bu ndaw parce que damay wàcc wuti xar célibataire yi nga xam te ni dara waru leen boo leen toppee fii di débat du sotti léegi ah sobleeg pomme de terre sax est-ce que yéen ko cotiser sëñ bi ñun dañoo war a nekk célibataire yaaram ñun bu ñu nekkul célibataire du baax de
ñun xam nga ni avancé leen bu ñu ñëkk tey estafette dara war ñu fi mu ne nii xam nga duñ fi nekk fii di leeral wàccu suñu borom bi taala te ñu bëri jàppoon ne jëm suñu borom ji day wàcc waa sas nañ la nga ni ba ma amoon soxna dinaa ko mën a leeral waa sas nañ la pomiteer ren sas nañ la pomiteer léegi baax na kon maa ngi lay déglu insha allah léegi man dama ni woon nan la ñuy jàngee ci kii bi mais dafa am benn affaire dama bëgg nga leeral ko parce que ci sa kàddu xadis bii nga doon tettaloo te nga doon ci weranteeg Nasir da nga doon wax naan daif muhtamal la man bi nga nee xam nga yi nga xamante ni borom xam-xam yi nee nañ bii daif muhtamal la bii fii daafun shadid ñu xaajale ñaar yi waaye nga dem ba si digg bi nga ni xadis bi nekkul daif saxiix la léegi ñaar yi nga saxal ci benn wax ji ittiraab boobu dina jaaxal taalibe bu bind yore këyam di bind ndax dana ne sëriñ Xaadim mi mu ngi jàngale toog ba si yàgg mu daal di reconnaître ni xadis bi daif la bu mu nee xadis bi daif la mu ni waaye daif muxtamal la mooy daif boo xamante ni nekkul daif bu trop maanaam mais feebar na sëriñ bi di jàngale ba si yàgg daal di ni xadis bi sax wér na léegi yow diggante bi nga nee xadis bi dafa daif nga mujj ko wéral foofu bëgg naa xam lan laay bind sama téere bi lan laay jàpp ci leçon bi. waaw léegi dama bëgg nga tontu ma ci loolu après ma def taaliq bu daw dem. macha allah léegi Cheikh Habib ñaari wax yooyu boo xoolee ci kaw bi day mel ni tanaaxud fekk tanaaxud ci diggante bi dama ne xadis bi dafa am daaf muxtamal ba saag ma daan ni wér na loolu li koy leeral mooy xam naa benn qaacida la mën naa la ko jox mën naa ko jox keneen bépp xadis boo xam ne daaf muxtamal la rek wér na maanaam xadis pour mu wér du caagi ne force day nekk saxiix li daatihi loolu li koy justifié mooy borom xam dañoo xaaj xadis bu wér ci ay xaaj ci ñeenti xaaj comme ni nga ko xamee mooy xadis saxiix li daatihi saxiix li gayrihi daif li daatihi daif li gayrihi léegi bi ñu taarif xasan li gayrihi maanaam xasan bi ñu taarif xasan li daatihi bokk na ci taarif yi ñu ko taarifee mooy lan wala li gayrihi mooy xadis boo xam ne dafa am daafu muxtamal maanaam dafa am ci chaîne bi koo xam ne dañ koo tuumaal dañ koo jam waaye jam gi nag aggul ci fen aggul ci xafla al xaflatu shadida aggul ci nekk mubtadia nekk na ci bidaa waaye tamit am na leen lu ñu wax ci moom loo xam ne daaf gi daaf muxtamal lu mel ni say xaw a dañoo wax ne sayyi'ul fahm wala ñu daa koy tawsiq ba pare tudd leen ci moom lu fay gàkkal comme li am ci Hafs ibn Ghiyath mi nga xam ne tawsiq bi gën a kawe lañ ko jox siqatun sabt ba pare wëlbati daan ne kathiir al galat léegi nag xadis bu mel nii nag dañoo wax ne bépp xadis bu mel nii selon taarifu Tirmisi ni mu taarifee ci al ilal te lii rek mooy problème bi xadis bi day daal di wér dañ koy mën a layoo bu amee beneen xadis boo xam ne ñoom ñaar ñoo tolloo ci ak doyoo am na beneen xadis boo xam ne day joxe même maanaa bi ñoom ñaar ñoo bokk benn maanaa bi ñuy joxe wala mu am li ñu tuddee ay i'tibaar te xadis boobu tamit am na daaf bu muxtamal ñoom ñaar dañuy daal di tolloo loolu tamit la ñuy tuddee alxas waaw naam barakallahu fiik kon daafu muxtamal la bon maa ngi doon mooy xadis bi saxiix la bi maanaa xatal bi xayrihi yaakaar naa leer na waaw barakallahu kon xadis bi daal am na daafu muxtamal ci tënk am na daafu muxtamal maanaam xadis bi wérul waaye jëm nga cee sukkandiku peut-être foofu seen problème bi foofu la nekk c'est yàgg Nasir ala kulli xaal man li ma bëgg tënk rek mooy wax ni waxuma xadis bi dama ne xadis bi wér na dama ne xadis bi wér na dafa am daafu muxtamal bar daal di nekk lu wér loolu laa wax waaw maanaam man maa ngi doog a dégg xadis boo xamante ne dafa am daafu muxtamal maanaam dafa am chaîne de transmission bi baaxul dafa am lu ci nekk ci ay sikk ba pare ñu tirer conclusion ni xadis bi wér na loolu moom maa ngi koy doog a dégg xam naa yow pour yow daafu muxtamal lu muy tekki maanaam jam bi ñu jam kooku nekkul ni dañ ko jam parce que dañ ñëwoon day fen nekkul ni dañ ko jam wala maanaam jam biñ ko jam
parce que xëy na da doon mokkalam dafa des maanaam jam bi dafa oyof man loolu laa xam ci daaf muhtamal maanaam xam nga jam xam nga ni ñuy jarxee dafa wuute léegi xanaa xamoo ni biir Sahih Bukhari bi nga xam ne mooy téere bi gën a wér ci ñun li ñu wax la say nekk ci ay xadis yoo xam ne maanaam waxuma daaf muhtamal de waaye daaf shadid la daaf shadid daaf gu day waar moo ci nekk te xadis boobu xadis yooyu wér na bi daatiha nga xam ne xadis bi dafa wér bi daatiha nga xam ne aslu ci bon boobu loolu xanaa xamoon loolu am na bi Bukhari li ci nekk xadis daif min haythu al-isnaad kenn xamul nu mu toll te xadis yi daif yëpp nee nañ wér déglu ma man sama problème man xam naa xadis bu ñu naan saxiix li gayrihi xasan li gayrihi man sama problème nekkul foofu ak yow bu fekkoon sax da nga ñëw nga ne xadis bi fiihi daafun muhtamal walakin saxiixun li gayrihi ñu ne suñu xaarim kat dañu ci accident léegi ñu ni la léegi da nga ni saxiixun li gayrihi léegi ana shawahid ya nga ni benn shahida ngi nii ñaara ngi nii ñetta ngi nii wala lu ci loo ca am ñu ni ok kon nag xadis bi ci jëmmi boppam dafa am daaf walakin saxiixun li gayrihi waaye yow da nga aussi déggoo waaw léegi waaye yow gannaaw bi nga njëkkee saxal ni xadis bi dafa am daafun muhtamal donc yow d'accord dëppoo nañ ni xadis bi wérul léegi xadis bi lenn rek la mën a am comme génnukaay mooy mu am beneen xadis wala yeneen xadis yu wér nag yoo xamante ni kenn jamu leen ñu wax ci matn bi maanaam texte bi wax luy dëgëral lu mel ni xadis boobu nga xamante ni dafa faible su ko defee ñu ni xadis bi dafa am daaf muhtamal waaye saxiixun li gayri waaye nag dafa wér maanaam matn bi texte bi moom wér na ndax am na ay dëgër laay ay lu ko seedeel mais je pense que bon aussi loolu tamit xam naa ne xëy na peut-être beneen yoon mën nga ba tey ñun ñi ngi xaara tey ba tey moom tey gisuñu shawaahid yi waaye man li may daanelee rek wax ni di leen jaajëfal yow ak Nasir mi doon débat am na solo trop parce que jàngeen nañ si man moom personnel jàng naa si lu bëri parce que man damaa jàpp ni même ñi nga xamante ni dañuy tawil dañu war a xam ni asl bi mooy alxaqiqa maanaam bu ñu waxee dara da ngay jàpp xaqiqa bi bu fekkee da nga bëgg def tawil il faut nga am dalil bu lay wan ni mën ngaa jóge ci asl bi dem ci tawil bi mais tawil mënut a nekk base boo xamante ne lu yàlla ak yonent bu ñu waxee rek nga ni lii la si jublu waaye majaas man d'accord ak naak yéen dafa am ay cëslaay yoo xamante ni da nga xam ni majaas am na yonent bi saasam ñu ngi fàttali xadis bu mu doon wax naan bu génnee àdduna soxnaam bi gën a léegi man xayma laa man allo waaw naam léegi man damay laaj ab xadis ndax mën naa nekk charge ba pare nekk munkar sanoo yow li nga jàng ci ilmul xadis maanaam xadis charge munkar xasaba taarif al mu'tamada inda al mutaaxirin maanaam ab xadis nan lay nekkee charge par nekk munkar man li ma xam mooy imma ñu an naxkuma bon pas ñun duñu ay borom xam an yaxkuma al ulama ala hada al xadis bi annahu munkar aw bi annahu shaad mais da ngay xool ban la ci man loolu laa xam léegi nag comme man du ma spécialiste mais li ma xam rek laa wax mooy borom xam-xam yi da ngay gis ñun la xadis bii kat munkar la wala ñun la bii kat shaad la léegi nag bu fekkee am na xadis bu shaaz la yow liggéey bi nga def jamoo ndax asl bi moom mooy da ngay jamoo ba pare bu fekkee jamoo bi nag mënul nekk te xam nga ni wax borom bi mënul am contradiction nga dem ci tarjeex bi parce que dina am boo xamante ne ala kulli xaal yu raddu ndax yonent bi saa sallam mënul wax loo xamante ni day dëgëral lii ba pare di wax le contraire maanaam luy safaanoog wax jooju comprendre nga. sëñ Obayd yaa ngi fi. sànq kii bi doon daw quoi affaire bi moo doon daw yëf yi moo doon daw quoi. kon li may wax yëpp gars yi dégguñu ko. léegi man ajib li ma doon waaw sànq de bëri na loo xam ne rek ci xam naa bi ngay leeral ci wàllum nangam man li ma doon laaj mooy yaa may dégg Habib
asalaamaaleykum. maa ngi lay dégg de maa ngi lay dégg. waaw man li ma doon leeral rek mooy maanaam xadiis Hafs ibn Ghiyaas bi sax da maanaam wax te xam nga buntu bi xadiis Hafs ibn Ghiyaas bi doo nga da ci rotut yéen a may dégg wala. ñu ngi lay dégg waaw. boo xoolee am na beneen xadiis bu ci rot maanaam xadiis yi nga xam ne dafa ñëw même Ahmad ibn Hanbal boo demee ci musnadu Ali ibn Abi Talib da nga ci gisaat lu man ñaari xadiis yoo xam ne da lay wax ne la lii wax naan am ko may ñaan loolu la jëriñ na aji wax la waaye du jëmi suñu borom bi tabaaraka taala waaye yooyu comme musnad Ahmad dafa maa sori woon moo tax bëgg ma woo tudd dafa maa sori woon mais ñaari xadiis yi rek boo ci jël am na beneen xadiis man li ma bëgg mooy xadiis bi daa daif maanaam wax ne daif rek jëmam daa laaj kii ndax buñ ne Hafs ibn Ghiyaas fiqa la ba pare ne kaana kasiira galat dañ ko war a justifier ba loo xam ne dañ la wax ne la képp koo jam te kooku avant te fekk foofu kooku avant nga koy jëm am na ko tawfiq da ngay ñi ko jam ñooy justifier ka ko tawfiq laa duñ ko mu justifier bu ko neexee mën naa ba ñu justifier léegi ka ko jam mooy justifier léegi bu justifier wul rek kon waxi ka ko tawfiq la ñuy jël loolu la ñu tuddee al jarh muqaddamun ala taadil ci ilmul hadis loolu moo am ci Hafs ibn Ghiyaas mii nag maanaam ñii dañ koo tawfiq yi gën a kawe Abu Zur'ata wax ne kaana kathiiral galat ku daan jaxase lu bari bari te loolu justifié wu al jarhu muqaddamun ala taadil nga wax al jarhu muqaddamun ala taadil maanaam loolu pour ñu comprendre que ci langage bu très simple. mooy dafa am waajoo xam ida kaana mufassara waaw d'accord loolu mooy beneen jus bi moo ko fàtte indaale d'accord léegi bu fekkee dafa am benn waay boo xamante ni ñaar nit dañoo àtte ci moom kenn ki xamalu ko lu bon mosu ko gis mu def lu bon mosu ko dégg mu wax lu bon mu ne kii de moom ku baax la waaye mu am keneen koo xamante ni gis na ko masalan muy sàcc gis na ko muy fen kooku def témoignage ne waa ji day sàcc day fen automatiquement boo dajalee ñaari wax conclusion bi ngay tiré mooy waa ji nekkul ku maandu pourquoi parce que ki ni moom kii ku baax la gisul ci moom ayib waaye ki ni moom gis na ci moom ayib kooku moom la mu wax moom la ñuy gën a jël léegi yow nga am ñoo xamante ni def nañu jarx nañ ko maanaam mais biñ ko jarxaa est-ce que dañoo ñëw rek wax ni kii de nangam la wala wax nañu ci moom ni kii mokkalam baaxul wala wax nañu lan moo tax ñu jarx ko est-ce que boroom xam-xam yi wax nañ ko parce que yow ci sa wax junj nga loo xamante ni déjà mu fassar la maanaam lu ñu faram fàcce la nit ñi maanaam boroom xam-xam yi ñëwuñu rek jam ko daal di ni kii daal bàyyi leen ko point final waaye dañoo wax lan moo tax ñu jarx ko léegi yow lan moo tax nga gis ni am nañ boroom xam-xam yu wax ni kii ku ñu jam la ndax nangam mu leer la ni kon boo delloo ci ilmul xadis bi day daif ala kulli xaal xadis bu daif nañ bàyyi xel mooy xadis boo xamante ni yow jullit bi boo ko déggee ba nga xam ni xadis bi daif la sa première information bi ngay njëkk jot mooy kon wóorul ni yonent sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu balaa sax nga kii da nga war a jàpp loolu wóorul kat parce que am na xadis bi wérul ni moo ko wax. léegi nag bu fekkee wóorul ni moo ko wax. non c'est Habib xaaral dinaa la i'tiraad foofu c'est Habib nit ki nga xam ne dafa tawfiq ak nit ki xam ne dafa jam li fi yaa ngi may dégg wax kii yéen a may dégg maa ngi lay dégg waaw. yéen a may dégg. waaw man de maa ngi lay dégg. xaw ma nag nit ki nga xam ne dafa jam. ak ni nga waaw léegi nit ki nga xam ne dafa jam ak nit ki nga xam ne dafa tawsiq léegi da xam nga comme yow ni nga waxee si loolu waaye mais loolu borom xam ya ko wax mais loolu bu baaxul kon ñun baa xam nga ne kon Quraan yi li ñu wax dëgg la kon suñu xadiis yi dara wéru ndax li nekk xaaj bi loolu la xanaa xamoo ne Buxaari mais il faut mu nekk ay borom xam-xam yi ñu xam parce que c'est pas n'importe qui mooy ñëw jarxa rek ñu nangul la sa jarxa sinon islam ci boppam yoon ci yàlla moo xam sax am na ñu ko jarxa donc jarxa moom yàgg na fi waaye kan mooy wax kan nga xamante ni la ñu nangu kàddoom ci jarxa bi loolu mooy wax ci mais pas que ku ñu jarxa rek yow saxaaba yi jarxa nañ leen mais biir say Buxaari yi bëri na fa ruwaat yoo xam dañ leen a jëm te ñu leen jëm ay borom xam-xam lañ xanaa xamoo ni kii xanaa xamoo ni alimaam Buxaari ci jëmbam alimaam Buxaari kii daf koo jëm Abu Zur'ata daf koo jëm Abu Zur'ata la yaakaar naa daf koo jëm dafa wax ni Buxaari daif la du fiqa te ñun ñu ngi ne di jaamoo suñu borom du ci Buxaari loolu ay borom xam ko def kooku koo jam moom moo jam moom
subhanallah yow Abu ala kulli da nga xam déedéet man noonu waaw Imam Bukhari de bu ko jël boo moytul yow yaa jël paaka jamaat dellu jamaat ka sa bopp rek. mais en tout cas ki ko jam daal borom xam yëpp dëppoo nañ ci ne lépp lu mu jam rek dañ koy jàpp. te dexe bi moo ko. waaw ñëpp lañ jam saxaaba yi sax dañ leen jam loolu laa la bëgg expliquer. te ñi leen jam. mais dafa jam Bukhari ci wàllug xadis dafa jam Bukhari ci wàllug xadis te ñun xam nga ñun Bukhari lañ jam. moo lay woon ne Assane mi da xamul dara ci ilmul xadis yow sax yaa ko ci tànn junni yoon. àggale si bi. maa ngi lay jaajëfal léegi nag dama war a daw xam naa après naa la woo jarxala dégg nga mais instant dama war a daw maa ngi leen jaajëfal. waaw am na koy wax sax Muhammad ibn Yahya Zuhli mi nga xam ne Bukhari nettal na ci Muhammad Yahya Zuhli dafa jam Bukhari waaye ñoom buñ koy jam dañ koy jam ci wàllug nangam ci wàllug ñee di ko jam ne kee di jàll ala kulli li mën a wax daal bokk daal mooy te beneen bëgg naa laaj xëy balaa bala ngaa dem xëy balaa bëggoon naa laa laaj li ma la bëggoon a laaj mooy yéen yow da ngaa gëm ne jëmmi suñu borom ji mooy wàcc asamaan si da ngaa gëm ne jëmmi suñu borom ji mooy wàcc ci biir asamaan si yow loolu nga gëm. waaw xam nga jëmmi suñu borom mooy wàcc am na lu ko gën a fës comprendre maanaam yàlla bi Moussa di wax yàlla may ma gis la yàlla may ma gis la rabbi arini anzur ilayk yàlla bu mu naan man yàlla ba may feeñ dama tàmbalee feeñ rek montagne bi doon pëndëx mani lay yàlla waxuma la asamaan bi nekk bi ñu gën a jege waaye jommul sax feeñ maanaam xaqiqatan mu wàcc ba fii si fi suuf feeñ fi moom ba mu ko tàmbalee def montagne bi dafa doon pëndax ndax mayul si àdduna nit pour mu gis ko yow ma xiyaam nag dana may nit ñi ñu gis ko kon nag ñun amuñ benn problème ndax loolu ñetti taxawaay dong lañ ci am moom mooy lan yàlla day wàcc boo xamante ni dëggantaan la moom ci boppam mooy wàcc boobu day méngoog moom dayoom moom moo xam nam koy defee waaye du wàccu ab mbindeef boo xamante ni da ngay jóge ci bërëb di ñëw ci bërëb nga ni ma benn man la waaw ndax yàlla toujours maa nga ca kaw aras si bi zaatihi ci jëmmam bi donc wàcc la boo xamante ni yaliqu bii loolu dama ko ciy gëm damay saxal maanaa bi dàq kayfi bi ndax kayfi bi xaw ma ko du ma ci dugg ndax ku xamul jëmmi yàlla bi nu mu mel mënoo xam na muy wàccee comprendre nga dafa am loo xamante nit bu réfléchir nga xam ni yow la ngay natt yëpp da nga koy natt ca la nga xam dong tey jii buñ la waxoon ni avion ma ngay yéeg waa xaar damay daane léegi jox la buñ la waxoon avion bi ma ngay yéeg ma ngay wàcc fekk gisoo avion mënoo xam na muy yéeg ak na muy wàccee buñ la waxee ascenseur bi ma ngay yéeg ma ngay wàcc fekk xamoo ascenseur bi jëmm bi nan la mënoo xam na muy yéegee na muy wàccee buñ la waxee température darajatul xaraara température ma ngay yéeg ma ngay wàcc fekk xamoo luy température mënoo xam na yéeg ba ak wàcc ba lan la kon nag loolu rek da nga koy natt yow ci sa xel léegi nag bu xel nag bu demee ba ci yàlla mi nga xamante ni yow jëmmam bi xamoo ko mënoo xam na muy yow mënoo ko xam léegi lan nga mën def mooy yàlla nee na damay wàcc kon yàlla day wàcc lu tax nga ni yàlla day wàcc boo xamante ni dafa méngoog dayoom ndax wàcc bu mat sëkk la bokkul ak wàcc mbindeef yi nga xamante ni dañuy jóge ci bërëb dem ci bërëb yàlla lan la ci namm ma jóg di naafi la xaaral maa ngi terminé 2 secondes damay terminé jox la yàlla lan la ci namm mooy ma jóg di def astaghfirullah di julli nga la waay bu ma débat ba mar débat fu nekk ma débat fa te damay xandoor biddanti du ma jug di julli pourquoi parce que yàlla la mu jublu ci wax ji moom mooy ma koy jaamu donc ñett ñii la gëm nañ ko ni yàlla da koy def donc maanaa bi dañ koy saxal kayfiya bi dañ koy tafwid delloo ko yàlla ndax ñun xamuñu nu mu def ba pare nag ñu concentré wu ci jubluwaay bi maanaam tey ce serait beaucoup plus intéressant ñu def benn dars ci importance su jug ca njël fekk guddi dem na ba xaaj nga jug di jaamu yàlla ñu wax importance ci qiyaamul layli wax importance su def istighfar wax importance su jaamu yàlla dundal guddi loolu noonu wallahi alazim moo ëpp solo
xuus bi nga xamante ne ñu ngi nekk di ko xuus naan yàlla wàcc malaaka lay yónnee te yàlla yëpp ñoom amuñ ci benn dalil boo xamante ne booy wax ni yàlla ay malaaka lay yónnee mais Habib yaa problème ah yow dafa mel da nga focaliser ci ne kon nañ jéem a jug fajar dem di jaamu suñu borom te bañu xuus ci yàlla nan lay wàccee mais loolu mais c'est grave li ngay wax ni c'est grave yow li nga wax nii nit loolu mu ëpp importance wallahi alazim ah gis nga boo dajaloon ñaari jullit xoolal sëñ Xaadim xoolal boo dajalee ñaari jullit kii ñëw dégg li yàlla wax ni yàlla day wàcc ba si asamaan bu gën a jegee naan kan moo may ñaan kan moo may jéggalu mu ni waaw yàlla mu ngi wàcc comme moom ni mu war a wàccee moom rek ko xam man dugguma ci loolu waaye chaque fajar mu jug avant fajar jàpp ba sell julli naan yàlla jéggal ma moo gën fuuf koo xamante ne dana toog di fi débat naan malaakay wàcc benn picc ay wàcc wax lu ko neex te day biddanti. man nag dinaa wut ak yow man dinaa wut ak yow xam nga tax ma wut ak yow man damaa gëm ni tëj di nelaw bañ a julli fajar sax nag laa wax ba suba ba jant bi génn nga julli moo gën nga jug julli ànd ak nga gëm ni suñ borom mii ngay ñaan mi ngi ci juróom-ñaari asamaan si jëmmam den juróom-ñaari asamaan si junni yoon lu tax yow bi nga xam ne da ngaa toog sarale biddanti julli woo ba jant bi génn nga doog a julli ba pare am sa gëm-gëm ni suñu borom moom wàcc ci biir mindeefam suñu borom jëmmam ji dugg ci biir mindeefam loolu daa jomm ci ak suñu borom ji azza wa jal ak lu mën a xewee suñu borom moom mindeef de en fait sëñ Xaadim kenn waxul ni dafa dugg ci biir mindeef de ba tey wàcc ci am mindeefam moo tax loolu tamit kenn waxu ko kenn waxul dafa dugg ci biir mindeef mais xaaral ma utiliser baatu wàcc léegi xaaral ma àggal may ma àggal maanaam man damay muqaarana man fi ma teg ni lee moo gën maanaam yow boo gëmee ni suñ borom bu fekkee yow julli woo defoo dara dégg nga ba pare nag ba jant bi soo ngay doog a julli te yow ànd ak loolu lépp xam nga def nga bàkkaar mais da nga gëm ni suñ borom moom du wàcc am mbindeefam parce que gëm ne suñu borom day wàcc am mbindeefam loolu parce que su xelul la te ñun ak yéen bépp wane nañ ci ne loolu parce que su kéefar la am na kuréel bi ñu tuddee as-sam'aniya dafa am 12 kuréel yi ñu tuddee al-xululiya du benn kuréel dong al-muqanniya boo demee ci al imaamul Baghdadi ci téere bi al-Faraq da wax na ne lañ leen takfiire ñoom ñëpp lañ leen boole mooy dañuy wax ni gëm ne suñu borom day wàcc mbindeef ñii ne suñu borom day wàcc Jaafar ibn Sulaymaan ñii ne suñu borom day wàcc al-Hasan ibn Abi Talib léegi nag man bu fekkee damaa ñàkk julli ànd ak loolu lépp nag ma bàyyi ba jant bi ma daal di julli loolu moom moo gën junni yoon ma jug te fajar julli di ñaan suñu borom te man maa ngi am sama pas-pas ne suñu borom mi ngi ci asamaan si ci jëmmam ci suñu borom mi ngi ci asamaan si ci jëmmam ci ndax loolu bu ma gëmee maa ngi ñaan yàlla te pas-pasu kéefar laa fas te man kee nga xam daa nelaw ba yandoor daa mooy yàlla kon ki nelaw ba yandoor kooku mu man pour man ci logique bii ma jox moo gën junni yoon kee nga xam ne nangam maa ngi lay déglu. waaw danaa la wax nag ñi saxal pas-pas ni yàlla day wàcc dëggantaan yónneewul moom ci boppam mooy wàcc boo xamante ni nuruwul ak wàcc mindeef nga gëm ni day jóge ci bërëb dem nekk ci biir bërëb nee nañ la demeewul noonu yàlla mosta jaxasoo ak mindeefam lépp looy dugg ci moom da ngay déglu ma lépp looy bëgg dugg ci moom da ngay jaxasoog moom yàlla ki la ni xam nga ñoom da ngay xool seen pas-pas nga xool pas-pas bi ñoom naka lañ ko waxee parfois seen problème mooy ba pare bëgg leen radd ci lool suñ leen waxee yàlla mu ngi ci kaw aras nga baax ma dagguma dafa am ku may wax ci suuf am na ku wax naan booy Xaadim nanga képp koo xam ne ñebe nga ci suisi bi waxtaan ci xam-xam rek mën ngaa yëg comme ni ñu koy def dara waaye toog ci suuf di bind commentaire te daw moom taxul ko xay balaa àggal non kii wala sax man instant xooluma commentaire yi sax da commentaire yi da lay distraire non yow gars yi yow li engagé wul li man la engagé dafa am ko wax ne ma Xaadim comme li ma wax sànq leex na jàngil quoi maa ngi koy bari ko bàyyi ma xam nga doo xool maa ngi koy doo ko bàyyi képp koo xam ne xam nga dara ci suisi bi mën ngaa yëg ku ci yëg doo ko defati ay seeg la àggaleel barakallahu fiik zamaniya ak makaniya yàlla zaatam jëmmam mu ngi ci kaw bërëb yi bërëb bi gën a kawe mooy aras summa stawa ala al arsh yàlla dafa sàkk asamaan ak suuf ba pare
waaye ba mu koy sàkk ma nga ca kaw aras donc istiwa alal arsh bokk jotewul dara ak nekk ci kaw aras ndax yàlla nekkam ci kaw aras moo jiitu istiwa bi fi'l la jëf la naka la ko jëfee kenn mënu la ko expliquer ba nga comprendre ko waaye da ngay gëm ni yemoon ak ca kaw aras boo ko gëmoo ni yemoon ak ca kaw aras da ngay dellu léegi ci maqaasid yi lan moo tax yàlla jox la information boobu parce que information boobu daf la ko jox pour dimbale la ci nga gën ko wekk nga gën ko fonk ndax day feeñal nguuram ndax tey buñ la joxoon ci misaal benn buur boo xamante ni mooy wàcc di fobeere mooy garder buntu bi mooy dem togg et cetera maanaam liggéey yu ndaw ndawaan yëpp sax moom moo koy def yow boo duggee sa wegeel ci moom dafay changer yàlla ni mu bindee nit alaa ya'lamu man xalaqa wa huwa latiful xabir dafa def ay mbir yoo xamante ni moom soxlawu ci dara waaye pour dimbali ñu la ñun su ko defee nga gis buur boo xamante ni moo yónni benn malaaka kooku ci ndigalam nga gis kattanu malaaka boobu ci ndigalal yàlla muy rey mu yónni ay malaaka bu nekk mu am mission bu mu la sant fu mu toog lay toog naan nekkal mu nekk fu mu nekk lay nekk naan nekkal mu nekk def istiwa alal arsh léegi yow bu fekkee yow da nga concentré wu ci ni pas-pas bu baax day tax nga gën a ragal yàlla day tax nga gën a fonk yàlla su ko defee yow loolu day tax yàlla day gën a màgg sa biir xol loolu moom mooy objectif bi moo gën a am importance xam nga man sax boo seetloo man yàgg naa la ko wax man débat sax ay asma wa sifaat dama koo dul généralement sax di sawar parce que dama naan li ci ëpp mooy salafu saalih dañoo tënk ci lu simple mooy yàlla zaatam bu leen ci dugg saxal leen li mu waxal ni moo ko saxal boppam mais rapidement concentrez-vous sur l'essentiel te l'essentiel mooy na leen dolli ragal yàlla na leen dolli gën a bëgg yàlla waaye ahlu sunna moo suñu wax ni wàcc bi yàlla di wàcc ñoom lañ cay dégg ni mooy yàlla dafa ñëw dugg ci biir asamaan bi def xolu leer ndax yàlla bu dikkee lépp lay dàq naam. léegi man foofu laay defee benn i'tiraad am na ñeneen ñu yéet xam naa suma pare dama dañ leen la jox comme amaa nañu commentaire wala ñuy dingat rek léegi man Habiballah yow li nga wax am na solo de man yaakaar naa fi man logique bi ma nekk du foofu man maa ngi logique gu yow ni nga bëgg a woyefal mbir mi Habiballah woyefeelu noonu de Habib woyefeewul noonu de maanaam man Khadim Ndiaye maanaam fal naftarit man Khadim Ndiaye moo jóg fajar di julli def naa lu baax de ndax lan dama dégg ne yàlla day wax ku ma ñaan ci heure bi léegi bi may taal sama loxo maa ngi am fas ne suñu borom ñi ngi ci asamaan adduna ji mais loolu te c'est tellement grave te beneen bi yow Habiballah yow da nga wuuteeg manhaju salafi carrément Habiballah yow li ngay wax ni est-ce que xam nga yow li nga wax ni yor yaa ko wax est-ce que xam nga ni yaay seul salafi bi ma xam boo xam ne wax na ni suñu borom day wàcc waaye du moom mooy ñëw ci moom mooy wàcc ci mbindeefam bi ci asamaan si mooy nekk ci asamaan si na mi wàcc lañ xamut te it wàcc gi suñu borom di wàcc du nekkul déplacé nekkul tuxu loolu ci maanaam mel na yaa ko wax maanaam yéen ñëpp da ngeen koy bañ da ngeen di bañ loolu boo xoolee sax ñu bëri ci da koy wax mën naa la jox exemple Ibn Uthaymin ci Sharh al-Aqidati al-Wasitiyya volume 2 page 16 nga gis mu naan la mooy waa léegi yéen ñi gëm ne suñu borom bi tabaaraka wa taala day wàcc ci asamaan si léegi ndax bu wàccee léegi aras moom day viddi dara dootu fa nekk ci boo fa delluwaat mu aras doo ko chargé wala nangam ak nangam dëgg la moom daa tontu ne loolu duñ ci dugg waaye xool na mujje moom comme bu mu ci doon bu waxee ne aras du def dara gën naa leer aras day viddi bu waxee ne aras du viddi suñu borom day wàcc aras du viddi kon du jëmi suñu borom ji may wàcc ndax suñu borom boo nee aras du viddi waaye ba tey ba bari jëmm ji may wàcc te même jëmm ji wàcc mooy nekk aras kon day mel da ngaa def li ñuy tuddee xadd te borom xam yi dëppoo nañu ne suñu borom kenn du ko xadd ndax xadd li ñuy tudd kenn du ko limité maa natt nga jëmmam ji ci ne jëmm ju rëy la dëgg la Ibn Uthaymin ci tàmbali li nga wax la wax mu ne duñ xool ba xam bu wàccee après aras day kii. sëñ Khadim waaw may ma àggale dama lay wax rek gravité li nga def nii rek. non xool dama la bëgg expliquer sëñ Khadim xool damay man 2 secondes dama lay jox xam nga tu sais li ma la bëgg wax rek mooy yow xam nga yow par exemple yéeg nga fi peut-être yéeg nga fi avant tisbaar yaa ngi débat noddu nañ tisbaar ñu continuer débat am ñu wàcc dem julli ji nga continuer di wax ba boo moytu léegi tàkkusaan jot man dama la bëgg expliquer benn affaire gis nga salafu saalih lan la ñu rawee
alxalaf maanaam ñi mujj salafu saaleh mooy dañu xam ni xam-xam bii dafa am njëriñ bu mu war a boo xamante ni yàlla li mu jublu ci li xam-xam bi mu ñuy joxal moom mooy mu jëloo ñu ragal yàlla wadkuru ma fihi laallakum tattaqun la yàlla wax maanaam lii ma wàccee muy xam-xam. mais xëy balaa ñun li ñu wax ne salafu saaleh seen dund gépp ci leen ko passé. waaw seen dund gépp ci leen ko passé. voilà non en fait xam nga moo tax li maanaam déjà pas-pas ahlu sunna xam nga par exemple man mi jàng pas-pas bii nga xamante ni moom convaincre na ma mooy lan mooy yàlla ma nga ca kaw aras wa huwa zahiru laysa fawqahu shay comprendre nga léegi loolu da nga koy xam nga xam ni ma nga ca kaw aras zaatam ma nga ca kaw aras jaxasoowu la denn moo nekk ca kaw lépp ba pare nekk à l'infini amul fu mu yem loolu boo ca noppee aras ak la nekk ci suuf yëpp ay mbindeef la yoo xamante ni yàllaa leen sàkk léegi nag ñu ni la yàlla day def nuzul comprendre nga xool nuzul boobu lan la si yàlla jublu moom mooy nga xam ni am na waxtu boo xamante ni yàlla dana leen jege ba leen di woo naan leen jug leen ngeen julli jug leen ngeen jéggalu yàlla loolu bul dugg ci ay ta'wil buy dugg ci ay interprétation ay kayfiya ni gëm naa ni yàlla moom moo ni day wàcc boobu moom mooy wàcc moo xam na muy wàccee falaayam waaye nag je vais me concentrer kon yow Habiballah kon yow Habiballah su ma la déggee kon yow maanaam wàcc ci suñ borom maanaam wàcc sa kii bi leeratul de wàcc jëmmi wàcc suñu borom moom xamoo ko wàccu suñu borom xamoo nu mu demee xamoo la may wàccu suñu borom xaw ma nu mu demee maanaam dama ni yow dama ni débat yi am na ko micro def bëri de xoolal débat yi sax moo ñu dugal si di wax yenn wax yi parce que ñun dañoo noppal suñu bopp ci kayfee yàlla maanaam ci yàlla ni mu mel ak ni muy def naka la koy defee maanaam ñun on se concentre dañuy saxal yàlla li mu saxal boppam ba pare taxaw foofu ni fii lañu yàlla rëddal duñ ko dépassé concentré wu nag ci maqsad bi vraiment Habiballah yow daal da ngaa noppal yow daal xam naa ni mën nañoo toog foofu jox gaa yi ci des mais yow li ma jàngat mooy yow da ngaa yow xamoo ni téere salafu saalih lii moo ci fees dell Ibnu Taymiyya est-ce que xam nga ne taal na benn téere boo xam ne 8 mujallad la xaw ma 9 lépp ci yii lay suñu borom day jaar feek day dugg ak day génn ak maanaam Ibnu Taymiyya taal na benn mujallad bayaan bi jëmee nga xam ne 8 mujallad la yëpp ci yii la jëm salafi yooyu Ibnu Usaymin boo xoolee génn wàllu téere ci wàllu aqida ci lii la jëm yow kay da nga noppal rek Ibnu Taymiyya Habiballah faw nga xaaral yéen a may dégg Habiballah ñoo ngi lay dégg waaw Xaadim Njaay ana moo nekkoon débat danga dégg wax yàlla xam day wàcc ak yooyu noonu débat bi ma nga fa mu nekkoon ba tey débat bi kay de mooy débat bi nekkoon depuis sànq Habiballah moo doon kii rek mais Habiballah dinaa la xamal lenn loo xam ne xam naa ne moom lay mujjee tàggatoo yow mooy li xam daal ba xam daal mooy yow yoon wi nga jël moom dëgg la de yoon wu muccale la yoon wu jàmm la moo jàmm mais xamal ni salaf yi nga nekk nekkuñ ci salaf nekkuñ ci woon ndax salaf sax dañ daan taawil dañ daan wi ñaar melokaani suñu borom di ko jox beneen maanaa ngir bañ a fas ci suñu borom salafiya ki la ni man personnellement xam nga sëñ Xaadim ki la ni yanzilu rabbuna nuzulan yaliqu bi jalalihi yàlla dana wàcc wax bu tolloog dayoom moom ni foofu laa taxaw yow kooku lan nga ko mën a reproché yanzilu rabbuna suñu borom dana wàcc comme moom ni mu ko waxee nuzulan wàcc boo xamante ni nuruwul ak wàcc mbindeef yi ndax mbindeef yi dañuy wàcc ndax wàccuk doyadi la waaye yàlla day wàcc ci matam gi nuzulan yaliqu bi jalalihi wàcc boo xamante ni dafay tolloog dayoom léegi nag mun la taxaw naa foofu yow par exemple xanaa xamoo yow sa débat sax moom moo compliqué parce que yow sa débat dafa bëri développement malaaka mooy wàcc nangam lii moom taxaw na bu yàgg ni ok léegi nag yàlla lam ca jublu moom mooy ñu laxasaayu jaamu yàlla kon bismillah ku njëkk yeewu rek gars yi yaa raw en tout cas daal li ma mën a xam daal ba xam ko mooy li nga wax dëgg la de man boo nee ma gëm na yàlla day wàcc ba ñu dugg ci moo gën a noppale waaye dama ne la gën ta baax laa wax maanaam nit dina am xadisu nusul nit mën na ca jàpp jaar nekk ab yéefar man damaa gëm ne xadisu nusul nit mën na ca jaar nekk ab yéefar léegi Xaadim
Xaadim. waaw bro waaw. da nga gëm ne yàllaa ngi ci kaw n'est-ce pas. loolu nekkutoon waxtaan wi de. waaw damay laajte rek damay laajte pour comprendre yaa Habiballah. wala ab laaj bu gaar la rek suñu borom bi azza wa jalla newul ci bërëb comme ni Ash'ari yi waxee li ñu tuddee bërëb suñu borom newu damaa laaj ndax da ngaa gëm ne mu ngi ci kaw wala newul ci kaw. bu fekkee ci kaw bërëb la rek suñu borom newu fi bu fekkee bërëb la bu fekkee du bërëb nag suñu borom newul ci bërëb. léegi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa rañaane woon ca guddik Isra wal Mi'raj fan la demoon. dafa demoon ci bërëb boo xam ne suñu borom bi azza wa jalla fa la ko joxee wax ji comme ni leeree ci hadiis bi. dafa yéegoon ba mu yéegee ba yegg Sidratul Muntaha mu continué fan la demoon ci kaw wala ci suuf. effectivement ci kaw la demoon waaye Ibrahim ba mu wax ne inni zaahibun ilaa rabbii maa ngi fekk fa boromam azza wa jalla de ndax jàkkaaru sa borom azza wa jalla ay Jibril la fa fekk malaaka xanaa jàngu xadis bi boo jàngee xadis li ma laaj fan la ko yàlla julli fan la ko jëlee ci kaw wala ci suuf. jëlee bu ko ci suuf sa kaw la ko jëlee. waaye léegi yàlla fu mu ne suñu borom bi azza wa jalla newul ci bërëb. non fu yàlla ne da koy ne ci kaw la ko jëlee ci kan la ko jëlee ci yàlla wala ci kan moo ko jox julli yonent bi sallallahu alayhi wasallam. maanaam ci yàlla la ko jëlee. waaye suñu borom jox ko jëlee suñu borom newul ci bërëb. waaye léegi moom fan la jëlee jee julli. moom lay leer dama bàyyi ma defal ko tuuti moom lay leeral nii. question non jarul defal xam waxtaan li yomb la xam da nga ne yàlla nekkul ci bërëb ma ne la d'accord naa si li nga wax ma ne la yonent bi ndax dafa rañaane yéeg jëli julli nga ne waa daa yéeg ma ne ba mu yéegee fan la dem. loolu laa la ba mu yéegee ci kaw fan la dem. daa yéeg ci kaw. yéeg ci asamaan. ci ba mu demee ci kaw ci kan la dem ci kan. bërëb ba nga xam ne fa la suñu borom bi fa la ko suñu borom bi azza jox ndigal ngir bu àggee mu yem fa suñu borom. léegi bërëb boobu daa féete kaw moom mu dem ci kaw fekk fa borom bi mu jox ko julli n'est-ce pas. déedéet waxuma daa fekk borom bi de maanaam bërëb ba ko suñu borom bi taala jox ndigal ngir mu yem fa ci bërëb. léegi ba mu yéeg ci kaw lu tax mu yéeg ci kaw ndax si yàlla la demoon wala demul ci yàlla. demutoon ci jëmmi suñu borom ji ca fa ko suñu borom jox ndigal bu àggee mu jël fa julli foofu la demoon waaye du jëmmi suñu borom ji fa la demoon. demoon fi yàlla nekk daal daa demoon fi ko yàlla jox ndigal leen mu dem foofu ci ndigal lee ko maanaam fa ko suñu borom bi fa la koy firndeel kay xadis xanaa jàngoo xadis bi fa ko suñu borom bi tabaaraka wa taala ndigal li moo ko jox julli. ci xel mi jut na di ndigal lu mu ko mën a suñu borom moo ko jox julli waaye du waaye. suñu borom fan la ko joxee borom gisante wuñ. non waxuma gisante nañ de ñun am naa xadis bi yoo xam ni moom gisul yàlla loolu wax nañ ko xijaabu nuur yaa ngi dégg dama ne moom ndax ci kaw la demoon jëli julli wala ci suuf. voilà ca kaw la demoon jëli ci julli. léegi ci kaw ba mu demee kan la fa fekk ba mu jox ko julli bi. ànd nag Jibril ba mu àggee dem na ci sidratul muntaha léegi nag suñu borom bi azza wa jalla jox na ko julli te dajewuñ léegi nag kan ci jëm moo nekkoon digganteem ak boromam tabaaraka dem na ba sidratul muntaha Jibril ay darajaam fa la yem moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu continuer léegi ba mu demee kan moo ko jox julli. ku ko jox julli yàlla. damaa xam suñu borom azza moo ko jox julli mais ci kan la ko jaarale kooku nag xadis bi tudd. waxuma jaarale ñun gis benn texte bu naan yàlla daa jaarale ci kii julli. liñ gis maanaam déglu Xaadim déglu damaa bëgg mu leen nit ñaa ngi déglu baax ay borom xel lañ même buñ jàngul sax garaaw mais dafa dem ci kaw jëli julli léegi ba mu demee kan moo ko jox julli. waa déglul léegi tontu bi ma bàyyi tontu su ma ko tontee du ma ci waxaat damay delluwaat ci sujet bi tontu bi day leer yonent bi daa dem ci kaw déglul bu ma dagg rek tontu bi suñ borom yonent bi alayhi salaam daa dem ci kaw muy benn ba mu demee ci kaw lu ko fa yóbboon jëri julli moo ko fa yóbboon muy ñaar ba mu fan la jëmoon ca kaw ba mu àggee ca juróom-ñaari asamaan ba àgg sidratul muntaha Jibril yam fa mu daal di continuer dem na. léegi ba mu continuer fu mu dem daa continuer dem ci kaw wala jaar koñ. ba mu demee sidratul muntaha Jibril dara fa la yem dafa jàdd wala dafa continuer yéeg. Xaadim. boo xoolee dagg na ma. non daggumal dama laa laaj ba mu yeggee ba sidratul muntaha Jibril fa la dara jaam yem dafa continuer yéeg wala dafa jàdd koñ. sujet bi ñu doon wax sànq moo am solo. yéen tamit waaw ba mu ne sidratul muntaha mu Jibril dara jaam fa la yem mënatul paase sidratul muntaha. léegi ndax moom dafa continuer yéeg wala dafa jàdd. ba ma àggee waaw. dafa jàdd wala dafa yéeg. loolu lay leer ni
ma tontu te du bar sa micro ma tontu te du sa micro ma tontu. xaadim c'est que man li ma lay laaj dafa leer comme midi mën nga ci doon léegi comme loolu da am problème léegi xaadim débat wu ñu de dañuy waxtaan rek yahudi yi dañ ne dañoo rey ki nga xam non yow débat ma ak yow débat nusul bii moom nga détruire di ma laaj ma di la tontu ngeen ma def détruire ma yow sax li ma la laaj yow ba léegi dama laa laaj yoo xam ne tontoogu ma ci ba léegi suba ba léegi ba ma la dalee laaj tontu moom léegi damaa bëgg seen waxtaan bi dama ko fekkee rek fekkee ma ci boole léegi xaadim yahudi yi dañ ne woon dañoo rey Isa ibnu Maryam alayhi salaam wa qawlihim inna qatalna al-masiih Isa ibnu Maryam yàlla ne wa maa qataluhu wa maa salabuhu walakin shubbiha lahum bal rafa'ahu llaahu ilayhi yàlla dafa yëkkati Isa ba mu yëkkatee Isa fan la jëm. suñ borom da koo yëkkati yóbbu ko ci ñaareelu asamaan ndax xadis bi jëm moo fi. non ba mu koy yëkkatee bal rafa'ahu llaahu ilayhi damir boobu fan la jëm ilayhi ci kan la koo yëkkati. jëmmi ilayhi ci jëmmam ci jëmmi ilayhi boo ci zaahir laf bi moom ci suñu borom azza wa jalla. léegi ilayhi kan la waaye delluwul ci makaan yi ci jëmmi suñu borom ji lay dellu. non dama laa laaj da koo yëkkati maanaam bal rafa'ahu llaahu ilayhi da koo yëkkati fa moom bi ilayhi boobu kan la Isa ku ko yëkkati ci moom. maanaam diglul ilayhi suñu borom bi taala moo yëkkati Isa. mais bu ko yëkkatee fan la ko yëkkati ci kaw wala ci suuf. da koo jëmale ci kaw waaye doo wax fan la ci kaw. waaye léegi ci kaw yàlla fan la nekk. waaw damay déglu rek. non léegi yàlla fan la nekk kon da koo yëkkati ci kaw yàlla fan la nekk. waaye Bachir mënoo maa laaj nag may tontu bi nga di ma dagg nii nag. li may laaj damaa maxalu nizaam mooy li ma lay laaj ngay tontu di lay yem ci loolu bul développé li ma la laaj laa bëgg nga koy tontu. man développé wu ma loolu laa lay leeral nga di ma. waaw léegi da koo yëkkati fa moom léegi yàlla fan la ne. waa léegi laajal ba daaneel nga jox ma léegi bu fekkee mënoo noppi dégg naa laaj bi moom laay tontu nii donc man damaa bëgg ñu def ko tic tac maanaam am xaadim jëlal ma nangu léegi ba rafa'ahu llaahu ilayhi yàlla daa yëkkati Isa fa moom léegi yàlla fan la nekk xaadim. allahu akbar. allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira. non wax nga pare doo bàyyi ma tontu ngir yàlla te doo ma daggaat. fan la yàlla nekk da koo daa yéegal Isa ci moom fan la yàlla nekk léegi. Bachir ngir yàlla bul ñepp ma tontu bul ñepp ngir yàlla muñ ma 10 secondes ma tontu diglul xam nga man lii moo tax xoolal lii rek man lii moo tax yàlla xam ne du ma sawar si yow yaa ma laaj yow fii nii yéen a ma Xaadim Njaay dama laaj mais bul tontu. yaa ma laaj xam nga la laa laaj. Xaadim xam nga par exemple yow boo ñëw ne ma Bachir bul yaatal ñun débat bi ñu doon débat leeral nañ ko leeral nañ Bachir ndax ndekki nga ma ne la waaw ba ma añee keroog ba ma añee reer naa ba ma reeree damaa kii léegi loolu fa la ñuy soxlaa ay kii mais yow ndax ndékki nga mën naa la non ba may reer keroog ndambe la non ndékki nga laa la laaj. léegi dama d'accord yàlla dana Isa bal rafa'ahu llaahu ilayhi dama ko yëkkati fa man léegi yàlla fan la nekk Xaadim. waa léegi moom lay tontu li nga lay tontu. waaw léegi ñëwal ma noppi. Nasr ubbi micro bi diglu tontu bi bal rafa'ahu llaahu diglu tontu bi. premier article suñu borom moo yëkkati Isa nel benn suñu borom ba bu ko yëkkati fan la ko jëmee ilayhi ci damir ji maanaam fa moom suñu borom moo yëkkati Isa fa moom lii mooy zahiru lafz bu ñu yemoon fii rek yem ci te benn xadis dara leerlu ko kon dañ naan Isa kat fa suñu borom nekk la ko yëkkati léegi nag yem na waaye xadis moo ñëw. léegi aaya bi mufassir lan lañ wax fa fu ñu koy yëkkati ilayhi la lañ ci wax bal rafa'ahu llaahu ilayhi. waa damay déglu maanaam xadis bi aaya bi dafa am xadis bu ko wala maa ngi waaj indi xadis bi fi xadis bi enragé wu ko moo tax ma dagg doom bàyyi ma àggale xadis bi